bi moo may sama wax moo tax ma saf ko ci xolam bu leen ma yéem leen ko ndax du man di wax mooy ki di wax waxande laa wunta ji wax bu nuy bee may lamiñam bu leen ma yéem leen ko ndax du man di wax mooy ki di wax waxande laa wunta ji wax bu nuy bee may lamiñam waxande laa wunta ji wax bu nuy bee may lamiñam wàllu yu day feeñu tokum feeñu ci yow nga dal di xam bu ne waxal nga wax ñu xam way xam yi seede dal di gëm bu fekkee moo feeñu ci man ñu naa ma yow booba du man moom ki di moom moo fi di man ma di fi moom muy ki fi xam moo tax ma wax ku déglu lii na xam ne ii ñuy wax du lii waaraate jowuma ci lii sëriñ bi may na ma boppam waaraate jowuma ci lii sëriñ bi may na ma boppam kaawteefu yonneen la ku des taag weem dara du des lu doon karaama yu fi des dana ko yóbbaale ñu dem sëriñ bi mujisaat la moom man na karaama laa ci moom ku weddi lii na dem fa moom laaj ko mu teqeet lem la jëm ku weddi lii na dem fa moom laaj ko mu teqeet lem la jëm moo tax li may wax moo ko moom musuma ko jaawale moom tudd turam doy na ma koom te mooy seral sama yaram bindu turam may na ma xol tudd turam may na ma xel serab turam may na ma lool duma ko xolo ko xam shay'un min al-wahabi allati wahabaha Allahu li ta'ala bi barakatihi Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na danaa beral tuuti ci ay mayam ci man yu ñu ma may te yile may ku ñu ko may war nay gërëm diirug dundam buur yàlla may na ma ci moom gëm ak xam ak lafu ci moom ma jóg ne naataasu ci moom di ko beral way ngërëm may na ma lool dee fu ma ñax war na ma lool dee fu ma nax nax ti ma kenn du ma nax sama ngërëm raw na xalam ki lay digal te du la jay ki lay dugal te di la jay boo xelul defoo ku way réccoo ki jooy feeñ ca kanam xam naa ndigal xam naa ndugal te naa ndigal te naa ndugal damay digal duma dugal sama mébét aw ndigalam ku may digal dafay taxaw ki may dugal dafay taxaw te naa xawal fii bu fi aw ki ma gisee la mata xam lu ne ci lii ma ne ko jàkk lu ne cale ma ne ko jàkk xam la jagul ci ak la jàkk ki ma gisee la mataam wan na ma lool yee na ma jar ba ma ràññee asbillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa inni a'uuzu bika wa suriyataha mina seytaani rajim rabbil a'uuzu bika min amaasiyatin wa a'uuzu bika rabbi an yaxduroon mbokk yi bàyyi xel seen rajo Baolmedias FM 88.5 fii ci Mbàkke Tabla Caabi xale bi dëdmal dëkk bu sell ba di Tuuba gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam sant ka santaat ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul dellu di ñaanal saaxidul fadila sëriñ Muntaxa moom Cheikh Mouhamadul Basir di ñaan saa borom ci kattanam ak mbaaxam mu may ko fanu gudd lool waa ànd ak wér-gu-yaram ba lépp li mu naal yéene ko ci yoonu Seexunal Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul sunu borom subhaanahu wa taala dafa ko ci lu koy njortam ci barke Seexul Xadim mbokk yi noonu lañ ko ñaanalee sëriñ Amdi Mudu Mbenda Fall moom it saa borom subhaanahu wa taala ci mbaax nag kattanam moom betteñ ci moom xéewal ak teraanga ak fanu gudd lool bu ànd ak wér-gu-yaram ba lépp loom it li mu naal ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabi Mouridina moom it suñu borom subhaanahu wa taala dafa ko ci lu koy njortam ci barakati Seexul Xadim noonu yi lañ koy ñaanalee mboolem xalifa généraux boo xam ne nag yaa ngi toog sa toogaayu maam wala nga toog sa toogaayu waajur maa ngi leen ñaanal ndono loolu yi yal na la ko saa borom sàmmal te làqal la ko fa yàq jubluwul di ko ñaanal kilifa diine yi di ko ñaanal it kilifa aada yi mbokk yi jëlsi nañu ci seen émission jotaayu xam-xam ci rajo Baolmedias FM 88.5 ci Mbàkke Tabla Caabi xàll bi dënmal dëkk bu sell ba ci Touba ngeen mën ñoo am ci YouTube boo bindee Baolmedias officiel di nga mën a am émission bi en direct waaye boo defee BFM international ci Facebook bi moom it incha allah da nga am Baolmedias FM ak bépp portail boo xam ni jumtukaayu Baolmedias la ak mboolem ci digital yi
ngeen di ànd ak ndongali Moustapha Bassirou muy àddu ngeen di teewlu ci studio Baye Modou Diop di sant ñëpp di gërëm ñëpp di baal ñëpp àqi nag te di leen baalu àq bu baax a baax a baax rawatina auditeurs yi ak auditrices yi ak ñi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel ci YouTube bi ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di nuyu kulluhum bàyyiwunu kenn képp koo xam ne rek yaa ngi dégg sunu kàddu ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax te di la siyaar te di la ñaanal jàmm baax a baax di nuyu di siyaare mboolem personnelu Baol Média FM buñ ci tuddee PDC Modou Diop Thiat ak directeur Moustapha Thiam yóbbaale na mboolem njabootu kër gi yaa ko maa ngi lay nuyu bu baax ak képp koo xam ne jamono bi tembe yaa ngi bàyyi xel rajo bi ak Fallou Bawal ak mboolem personnel bi yëpp nuyu nañ leen jox leen seen wàccuwaay baax ñaanal leen jàmm tey di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax. kon xam naa bu ko defee rek incha allah daañu xaar auditeurs yi wala auditrices yi ci 88 628 19 05 88 la 628 19 05 képp koo xam ni am na lu mu bëgg a laaj ci jëmmi boppam wala mu nekk ci njàqare wala bopp bu ubbu wala mu ne ci jafe-jafe yoo xam ne jàpp na ni xëy na njortu na ni am na lu ko sabab su boobaa bu jaaree ci antenne bi wax ñu la mu doon ci lu ñu mën a wax ci kaw antenne daañu ko wax da lañ ca xam incha allah boo amee gént it incha allah boo tàbbisee jaar ci jotaay boobu danañu mën a ànd ak yow ngem soob na yàlla suñu borom man la ko firil incha allah xam naa ñi may sonal ci wàllu seet beeg yu mel noonu nañ ko bàyyi ba alxames ak jàmm ak salaam ñu doog koy démarré incha allah ngem soob na yàlla suñu borom subhanahu wa taala fekk sax nag ñu dugg ci weeru gàmm wi incha allah incha allah incha allah bu ko defee nga daraat ci baa àggale ak siin ngem soob na yàlla sunu borom subhanahu wa taala ku am gént it bu ko neexee mën na jaar ci 88 628 19 05 incha allah daa ji tàbbi si bu ñu ko waxee danañ ci wax ca lañ ca xam bu ca sarax waree incha allah danañu ko leeral bu ko defee lépp mu mën ko def lépp mën a jàppandi ci moom ndax doomu aadama bi daraam asaarut comme doomu aadama bi daraam asaarut nag la mu war di bàyyi xel mooy di xool nu muy dundee kon am na ku yëg lu ma daal di koy jël incha allah moom it mbokk mi salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaw maa ngi siyaar ku baax. maa ngi siyaar ba Abdou Karim. Abdoul Karim. waaw Ndindi. Cheikh Abdoul Karim Ndindi maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaar. sama ji bi laay fàttali Baara ba. ah. Baara. oh Cheikh Abdoul Karim daal di ne rëccandi na def keneen ni moom ci 88 628 19 05 daa mel ni moom waxi Baara la may wax kilifa gi yow Cheikh Abdoul Karim ndeysaan waaw lu ñu ragal mën na ko ca sànni ko dootuñu ko gis Cheikh Abdoul Karim daa mel ni moom waxi Baara la may wax de acca boo mënee ñëw wax ma say at ma wax la Baara waaw Baara de moom tarkal la alhamdulilah ala kulli halin walaay boo tàbbisee ma jox la Baara boo xam ni tarkal la kilifa gi waaw. maa ngi lay ziar de. doon lay ziar ku baax kooku. Abdou Ñing la de. Abdou Ñing sama doomu baay. wallaahi aussi. Abdou maa ngi lay ziar. jaajëf waaye. mbaam nga jàmm. alhamdulilah sant yàlla rek. arikàlla. maa bëgg a xool kii bi rek. liggéey bi ak sarax bi. waaw kay waaw xam naa bu mag ba moom nekk alxames ak jàmm salaam laa koy door. ah waaw waaw. bu ko defee man cee ñëw yaatal ko ci kilifa yëpp ñëpp jot seen wàll. waaw waaw incha allah. incha allahu rabbi. léegi sarax bi nag moom. waaw moom laa lay xool xam nga sarax yi saraxu tabixa bi. ak sarax bi nga xam ne mooy faj aajo dañoo bokkul. day am saraxu tabixa saraxu naturel. ak sarax yi nga xam ne ñooy faj aajo yi. léeg-léeg nit ki boo amee aajo sarax yooyu du nekk benn. loolu nag des fois day am ay sew-sew ci ñenn ñi waaye lépp sotti ceeg def ci rek la. waaw loolu des fois da koy ni mais bu dee saraxu naturelu maa yu Abdou. waaw loolu lépp luy bokk ci ndox. ndox waaw saraxam la. lu mel ni soow mbiskit ak suukar. xam nga suukar ndox la. waaw dogante ni weex na waaye suukar ndox la ndax ci ndox lay mujj rek. loolu bokk na ci saraxu naturelu li nga xam ni moo di tabixa maa yu. bu ko defee loolu ay saraxam la incha allah rabbi nga di ko bàyyi xel bu baax bu dee saraxu aajo nag. su fekkee wax nga aaj ji dinaa la wax boo xam ne mën na koo jàppandal wala mën koo yembal incha allah
parce que sarax daa bëri ay façon. baax na waaw. incha allah rabbi waaw. baax na kon léegi naa bàyyi ba di rek. incha allah ngeen soob na yàlla sunu borom. baax na jërëjëf. saakumulaa. acca jërëjëf moom Abdou Gningue moom sama doomu baay maa ngi koy jaajëfal bu baax di nuyu kullu ku sant Gningue nag. waaw ak noo mën a bokkee ci Gningue ji rek. jox naa la sa wàccuwaay bu baax a baax ñaanal la jàmm te di ko sàkku ci yow bu baax. xam nga saraxu tabixa ak saraxu aajo dañoo bokkul. saraxu tabixa bi doomu aadama bi mën na koy def mi ngi mel ni kii xëppoo ndox ak kii bomboo njàmpeeg saabu am na différence ok soo bombeeg njàmpoog saabu ba noppi boo bëggee mucc ca la nga doon def faaw nga teg kem ndox mu mën a set waaye boo génneeg noonu nga xëbeeg saabu moom dafa naa njort ne nekkin wa dana doy waar kon 88 ngay def 628 19 05 88 628 19 05 Cheikh Abdoul Karim bu fekkee da nga bëgg bayre da ngay jàll si waat ma xam nga ni man ndax bayre jigéen nga bëgg wala bayre njaay wala bayre xaalis wala bayre am diw indi diw rek xam nga bayre am diw indi diw moom amul njëriñ waaw gars yi dañ lay mbambu tey nag dinaa joxe xam nga léeg-léeg nit wax di doxal mbiram wax nga xam ne dangaa bëgg yow bu ñuy wax ci yow ngay yokk ndeysaan am na ñu wax jig nag yàlla xam na ko dinaa joxe la koy waral nga xam ni yow foo toog ñuy wax ci yow am diw indi diw ñuy wax ci diw mbiram di gën a yokk rek xam nga ñoo xam ne booy wax ci ñoom daa mel ni day gën a yokk seen mbir am na fi dinaa joxe la koy waral ak la koy sabab waaw daañu la mbam daañu la dugal ci loo bokkut danañu la seedale loo fekkewul daañu la mereta doo leen def dara waaye wax day mel ni say mbir day yokk rek loolu moom tarkaala dinaa ci ñëw 88 628 19 05 mooy bu mug jokkoo gi incha allah ku ci jaar rek dinaa mën a àndande ak yow ngeen soob na yàlla sunu borom subhanahu wa taala ñu mën a laay bire daal di mën a jàppalante ci li nga xam ni moo di émission jotaayu xam-xam ngeen ànd ak Moustapha Bassirou Gningue muy àddu ngeen di teewlu ci studio Baye Modou Diop. fadli min ahli nubuwati wal wilayati wa xayrihim min ahli shahadati wa ahli lxaqsi fi lazal bi hurmati sayyidi lawalina wal axirina muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na leer gu yónneen bi la fi def mu juri leeram ku ko saf mu ubbi xol bi ba mu waaf dugal ci xambiri sangam yow ma lastu na ko laaj mu ne ko waaw te defi xaaj booba la door ni nan waat te dal nu fay yenam sunu yoneen moo njëkke waaw naka ne waaw nu dal ne waaw soppa ki bañ ku ne ne waaw tey dégluwaati ndigalam ruu yi jungaama ndax ragal yi ak cofeel di leen yëngal am na keroog mu ñu xamal xam-xam ba tey lañu ko xam yeneen bi booba la nu wan kanam ñi gën booba la woon booba la cheikh meteel woon murid yi booba la ñu am booba la bamba gañe woon booba la waayam falu woon mbaax gi fi tey booba la woon lu ne ci nit ne nag njëkkam booba la bamba gañe woon booba la waayam falu woon mbaax gi fi tey booba la woon lu ne ci nit ne nag njëkkam li leenu tegtal ba fi tey ni ab sëriñ du ku mu jay ku beru mel ne aji say judd du reenu garabam mbaaxu keroog gaay law ba tey mbaaxu keroog baay law ba tey 88 628 19 05 salaamaaleykum waaw allo kilifa gi allo waaw suñu saafara. maa ngi siyaar ku baax kooku sa soppe bi ci ndindi. sama soppe bi ci ndindi maa ngi lay nuyu di la siyaar suñu Mbàkke Diop. dégguma sëñ Mbàkke suñu Mbàkke waaw. sëñ Mbàkke maa ngi lay siyaar ñu ngi ziar bu baax naka yi tey. alhamdulilah ñu ngi jàmm bu baax a baax. waaye ñu ngi sant sëñ Tuubaa rek ku baax ki suñu man de jéem naa insisté di la woo waaye day mel ni. ci ban ci numéro bi moo joxoon noonu. maa ngi tuub de numéro bi ma la joxoon ngay insisté di woo man de xanaa daa mel ni téléphone yi fayul de wala du tey des fois nag xam nga affaire donga damay nekkub donga waaw léeg-léeg xaw ma jikkee donga ji ñëw xaw ma jikkee séeréer si sax des fois noonu waaye amul problème waaw sëñ Mbàkke bu ma la joxati woon sax yow
jëm naa mag de ok 88 ngay def 628 19 05 moo di bu mu jokkoo gi incha allah rabbi ku ci jaar rek incha allah daañu mën a ànd ak yéen ci kàttanu yàlla suñu borom ak mbaaxam tey nag dama doon neex lool auditeurs yi ma ànd ak ñoom ñu di ma laaj ma di leen tontu ci li ma xam wala ñu joyal seen i jafe-jafe yi nga xam ne mënees na ko wax ci antenne xam nga am na yoo xam ne du waxu kaw ma mën leen ci indil ay leeral indil leen ci ay bayaan yu am solo incha allah rabbi su ko defee ñu ba ko xel bu baax a baax ndax day am solo lool gàmm gaa ngi dëdmal nag dinaa leen joxit yóbbalu gàmm ngeen soob na yàlla suñu borom ñi bëgg am xaalis wala soxna yi nga xam ne sax ndeysaan dañoo bëgg a waru teg ci gàmm gi sëy ñoom it dinaa leen jox yóbbalu gàmm ku ko ci def it bu soob yàlla moom xam naa ni léegi tey nga able incha allah 88 ngay def 628 19 05 mooy bu mu jokkoo gi incha allah ku ci tàbbi rek dinaa mën a ànd ak yow ci seen émission jotaayu xam-xam. xam seeni baay ak seeni ndey xam seeni kër xam nañu doy ku ne mu ràññet lay mbiram xam ña magante ak ña fay. xam nga des fois léeg-léeg soxna yi maanaam faru rab di leen sonal di leen yàqal seeni relation. waaye di leen yàqalit ba léeg-léeg ndeysaan ñu am jafe-jafe jubóog seen borom kër léeg-léeg it faru rab sonal leen ba seen xol di faral di tàng lool ba fu ñu meree waxum toj penc des fois da leen dal des fois tamit loolu sonal leen ñaaree ba saa bu ñu jàppee ëmb mën naa yàqu wala mu tuuru wala ñu am jafe-jafe boobu noonu wala léeg-léeg mu jàpp leen ba ñaaree saa bu ñu jaxasoog seen borom kër pour ñu am bànneexu sëy da leen di jafe. maa ngi leen di baaxee loo xam ni képp koo xam ne yàlla dogal na ba nga def ko ci yii ma lim nag bu nekkee ci yow laa wax bu leneen nekkee ci yow waxuma ko da ngay fexe am bopp unku mel ni mii nga xam ni daa doy waar lool bari ay njariñ trop nag fexeel ba am bopp ba nga fexe ba mu nekk poudre bu wow bi nga def ko cuuraay nga suuroo ko nga xool kooku lépp lu mu fekk ci doomu aadama bi ci wàllu rab ak wàllu bu koy yàqal ci jëmmam incha allahu rabbi dana ko raxasal ba mu seddu ci kem soob na yàlla suñu borom ma limaat ko moo di ki amee faru rab ba nga xam ne relation bu mu dugg mu yàqu léeg-léeg mu di ko yóbbee pour mu neexook borom këram muy jafe-jafe nga xam ne relation bi en distance daal dana neex mais saa bu ñu nekkee ba dañoo tàqali ko coow am seen diggante loolu rab da koy def la nit coros rab wala faru rab da koy def la nit wala ñaaree saa bu tollee diggante ba am ci yaakaar diggante ba maanaam ëmb ba daal di tuuru ci lu doy waar nga xam ne ñaaree saa bu génte deret bu toogee ñetti fan wala juróomi fan rek mu yëg ni ëmb ba la mu dencoon tuur na loolu rab da ko indi wala nga toogaay bu yàgg ku ñëw waxaale ba juboo xàccoog yow nga xam ne ku ñëw mën naa ñëw waxtaan ak yow ba waxtaan ak parents yi ba dara jàpp bis mu xëy mel ni nekkutoon moom loolu coros rab da koy def faru rab da koy def su fekkee nag bëgg ngaa tàqali ko ak moom defal li ma la wax utal bopp unku nga weer ba mu wow bu tooyee nag du neex a suuroo na leer wowal bu weer ba mu fendi nga fab ko nga def ko cuuraay daal di koy suuroo incha allah moom lu mu fekk sa jëmm dina ko raxas ba mu seddu ci incha allah rabbi ngeen soob na yàlla sunu borom subhanahu wa taala. ku ko fi gis tàndul ak moom ku ko gis gënu fi mbaa saful xorom ni ngeen malaat ki ma fi gis sangub jamono laa fi gis. su ko defee tamit bala maa génn ci unku boobu ma ñëwaat ci beneen bi bu fekkee da nga bëgg a ñàkk sa kër ba mu ñagu nga xam ni ku fi indi lu bon mu des ca moom ku ko fa dugal mu des ca moom boo solee saw dàll sax ngir dox si ci kër gi ab safaan saa borom du jubal say pexe benn bi mooy da nga fomm ci yoon wi wala nga am gàllankoor bu la tey tàbbi ci biir kër gi loolu la moom it boo amee unku bu dee ngay wut rek nga wut sagaru sën ngay wut nga laxasee ko ba mu daj kër gi fu la ci soob suul ko fa incha allah ngem soob na yàlla suñu borom kër ga kenn mënu faa tàbbal lu bon muy liggéey bu bon njuufeen yi moom bu ñu fa duggee moom problème mooy déclenché na moom njuufeen yi xam nga unku bu mat ba motti léeg-léeg day taal kër wala muy taal ay néeg waaye njuufeen bu wër kër ga mbaa mu jéem a tàbbi ca kër ga dootu ko nettali de njuufeen boobu de dana wax ba jógoon dara kam ba ñëpp xam ne njuufeen bii rax na loolu moom ku mu neex jarbul utal unku bu dee rek nga wut morso sën nga laxasee ko ba mu daj nga suul ko ci sa biir kër jàpp sa morso njàmbur ku fa namm pexe lu bon du antu waaye bépp njuufee nag seene nag ngomee nag fayan bu fa tàbbi ngir bëgg faa def naka sudul noonu
bu neexee yàlla suñu borom moom doodu ko nettalee ci incha allahu rabbi 88 nga def 628 19 05 moo di bu mug jokkoo gi incha allah ku ci tàbbi da nga ànd ak Moustapha Bassirou fuñu fu jëm waroo mi ngir ya jiitu woon ak seeni ngir sa ñooroon jébbal ko ngir ya ñoowoon boole ki werd ya ñu am xaadiru ak si ni ko am tijaanu ak si ni ko am seesali ak si ni ko am dabaaxi ak si ni ko am jaante fa ak moom di ko am yéen a ngi ju fekke woon tey ba muriitu ko di sant fi gannaawam ak ñoñam mbooloo mi naa ko xam nga léeg-léeg nga dégg ndeysaan ku lay jàmbat naan la sama doom day safara di sawlal dégg naa ko tey rek dégg naa ko doon jàmbat naan moom day faral di tuur ndox xam nga saa boo géntee di saw rek yaa ngi ca saw ma loolu moom na leer ndeysaan des fois nag day nekk feebar waaye du nekk tayef da nga seen ñoo xam ne sax ndeysaan ay magi jëmm lañu waaye dañuy faral di tuur ndox loolu tawat la am na ci jéeg joo xam ne sax dañuy tëdd ak seen borom kër di saw seen borom kër yi loolu du tayef déedéet doonu ko waaye xam nga ngun-ngun ak ngun-ngun ngay wut rek def ko ndox baxal ko di ko faral di naan bu la neexee bëccëg gi yëpp dee ci naan waaye nag bu tàkkusaan xasee jot arrêté ko bu ko naan na leer wutal ngun-ngun nga def ko baxal ko rek teggi rek di ko naan waaye nag bu tàkkusaan jotee maanaam bu ko di naanati teggi ko bàyyi ko fu tàkkusaan xasee jot rek boo maratee naanal meneen ndox waaye bul naan ca ngun-ngun nga loolu day faj kuy sawlal muy xale muy mag muy ku mën a doon di faral di tuur ndox ci kaw lal bi loolu moom da koy faj tarkaal la aja kon maa leen ko jox ci 88 628 19 05 mooy bu mug jokkoo gi képp ku bëgg ànd ak ñu ma nga ca jaar incha allah tey mbiram addiya Bamba ko jagoo ku def ni moom di ko jagoo ku ko deful bu ko dogoo bayil mu tey mbiram li tax addiya moo ko moom laay bëgg a wax te mooy boroom moo ko jagoo du seen moroom ne leen gannaaw mu ne kanam yëf la ca biir ak li ñu gis te li ñu gis mooy li ñu gis béral ko mooy ba di ko gis noppal na mbokki lamiñam weewaa ngi tey xeeñ ñaka doo borom weewaa nge gën a wóor ba jaanta gis wa diis ti dóor du tere jaanta bim kanam yëfi ca biir nag ku ko xam na dal di doy loola mu xam ku ko xamul ma wax mu xam jébbal ko ruuxuk bakkanam faslun fi hukmi laaxirati Cheikh Samba Diarra Mbaye neena Cheikh Samba Diarra Mbaye neena ku faatu yaa fay njëkk a teew buñ koy julee nga di fa teew ñuy rob nga ànd ak ñoom di teew ñu dem nga des sontuuleem seet leen na ngeen di jébbuloo bii tang-tangum ñi jébbuloo gis ñam wu neex te mosuloo ko xaw ma man luy njariñam fekke ju mel ne wuute mooy fekke jamonoy ngir tasooy du def lu dul xoole ni looy di rëccu tey ma tumtuñam ñi soobu raw ngeen seeni maas ñi bañ na ñooñee seeni maas gaal gaa ngi jugleen ñaani paas ku yéex ba tarde di ko xam gaal gaa ngi jugleen ñaani paas ku yéex ba tarde di ko xam leen na ngeen di ñaane nag gëm ak yaroo torox lu ñak bakkan te muñ sax fa bañ ak balang jamoon ndigal bajam wóolu dëggal ak rafetal njortu te seet pas-pasi xol loo xacc loola dal di dal muy fii ba fee na ngeen ko xam moo tax ma wax ni lii ma fas moo gën ci man dawali fas moo gën di fecce ak a fas moo gën di wekke ak a jam danaa wéral ci li ma fas tuuti ci xutbu bi ma fas ne moo ma doy te li ma fas doy na du fii moom ca kanam fii du barab faful di kër fas di ci moom dara du mbir keram gi naaj la kaddu kër lemam di ngañ mooy xorom meddam wi tan yi di ko biiw bawkat yi siiñ ko di ko yeew meddam yi tam yi tan yi di ko biiw bawkat yi siiw ko di ko yeew 88 ngay def 628 19 05 mooy bu mug jokkoo gi incha allah Mère Diop maa ngi lay nuyu bu baax te di la ziar di la ñaan a jàmm xel dem ci maam ki ne moom it mais Rawa Saw moom it maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax ak Goro Silla maa ngi koy jox wàccuwaay bu baax a baax a baax di nuyuwaale bu baax Fallou Sénégal borom màggal gi tarkar la
ma joxe wàlle ko ndax lépp sotti ci ak def ci la te tibbal ak tànqal benn la yow mi am xew nga bëgg ko réussir total xew laa la wax de xew ak bu mu mën a doon nga bëgg xew yi réussir ci wàllu xaalis laa wax de waaw ci wàllu xaalis la koy neexal ak ni dafay indi nit ñi moom loolu beneen demen la tey ci misaal bu la neexee bu sa jabar amoon doom tey nga xam ni guddi altine ñu ne tey jii ci guddi gi la tut tànk bi gën a jamono nga xëy suba ki talaata ji bu la neexee bind ko def ko sa poos balaa semaine bee delsi bu ci kattanu yàlla suñu borom mbaaxam di nga am loo ngéntee te dara du ci fekk xew bu mu mën a doon nag sa borom dana la jàpp naral maanaam loo ci def ci xew moom xam nga yàlla tifu am na ci li mu jàmmi xew mais boobu am na ñoo xam bu ñu xasee am xew dañuy seen bopp yaay toj ba duñ tala toog di wird da ngay bind faatixatu kitaab benn yoon bind falaxe benn yoon bind naasi benn yoon lem ko téere def ko sa poos képp rek dong laa la wax de ku mu neex jarbul faatixatu kitaab ginnaaw kun wala allahu kun bismillahi rahmaani rahim nga julli ci yonente bi bu la soob faatixatu kitaab benn yoon defaat bismillahi rahmaani rahim bind falaxe benn yoon defaat bismillahi rahmaani rahim bind naasi benn yoon tëjee ko salaatu al nabi bu la neex lem ko téere def sa poos incha allah xew woo dëdmal saa borom dana la ko jàpp ndalal bu dee ngénte la nag soo paree ba xewi jàll tàqal ñu téere boobu nga def ko saafara ñu sangee ko doom ji nga xool faal ku mu neex jarbul ci kàttanu yàlla suñu borom mbaaxam ku mu neex isel maanaam lu mu jamp alhamdulilahi rabbil alamin rek a ci topp képp rek dong leneen du ci topp kon ñi may doog a dab ci Baol Média FM 88.5 wala ci YouTube ba Baol Média officiel wala BFM international ca Facebook ba defal 88 628 19 05 seen émission jotaay xam-xam la ngeen ànd ak Moustapha Bassirou fi leneen di ma koon ki ma gisee la ma taxam may na ma wóolu ki ma moom xiir ma ci moom gi mu ma moom biral ma moom gi mu ma moom ki ma gisee la ma taxam biral ma sañ ba mu sañ bitee ki biir moo ko fi sañ te kenn du sañ li mu fi sañ ki ma gisee la ma taxam biral ma sayir sa bu wér biral na baatin ba bu wér ne ma lu dul lii du lu wér ki ma gisee la ma taam ni ma yëkkat yor ci loxoom di ma xamal lu di soroom di bàyyi ci wetin ma di doom ki ma gisee la ma taxam ni ma yëkkat yor ci loxoom di ma xamal lu di soloom gis nga ngun-ngun moom it dama cee ñëwaat ngun-ngun xam la nga gis mag ñoo xam ne luñ jàpp fàtte ko comme école ngi bëgg a ubbi nga am doom joo xam ne xel ma dafa naqari nga xam ne luñ ko wax mu jaar ci beneen nopp ba génn ci ba ca des mag moo xam ne ñaaree moom day war a dem ba àgg marché sax du fàtte lañ ko yónnee lañ ko yóbbante da ngay wut ngun-ngun ngun-ngun nga baxal ko xent ko ba mu set nga def ci kuddug lem di ko naan suba teel gis nga mbokk xel mu neex a ngoog dama jëlale sax di gis di jàpp waaye lu ñuy xottu sab nopp yàlla xam na ne di nga ko capté di nga ko jàpp bu baax a baax rawatina nag loo xam ni sa bët da cay tege ba pare nga koy dégg sa nopp moom day gën a efficace ngun-ngun ngay wut rek nga baxal ba mu baax nga teggi ba mu sedd xent ba mu set boo dee xalaat yi nag boo ci defee lem ji mu am xet bu yàggee da ngay def saa booy naan suba teel tànk ci ut ku di lem sotti ci yëngal daal di koy naan muy xale di mag xel mu neex moom foofu la fekk baax incha allahu rabbi 88 nga def 628 19 05 moo di bu mu jokkoo gi moom ki di moom xam na ma xam lu di mbiram laa njëkk a xam booba ba tey ma di ko xam ki ma gisee la ma ta xam seen Bamba rek ma taam laana maag moom ci jofeel di ko nebet ba may xaleel mu dal di may fab yóbbu teel ki ma gisee la ma taam sëriñ bi rek ma ta xam tegtal ma yooni njariñam ubbil ma bunti xéewalam burxal ma boo ci ngërëmam ki ma gisee la ma ta xam ba tey bu fekkente ni da ngay faral di remarqué sa jëmm ak miir des fois ngay miir ba suuf si nekk ñaar ci yow
wala ngay miir ba boo génnee ci naaj wi sax pour nga gis-gis bi day leen dem ci yow wutal ngun-ngun moom it nga baxal ko di ko naan moom it lu am solo la ci ki nga xam ne ndeysaan day miir waaw day miir xam nga léeg-léeg nit sax ndeysaan am deret ba pare waaye du tee des fois day miir gu métti koo xam ne bu téyandikul sax day daanu utal ngun-ngun rek baxalal ba mu bax nga xent ba mu set nga teg ko di ko naan nga xool moom it tarkal la ci wàllu xeet boobu noonu incha allah rabbi. lu ma ragal mu ne ko cas sànni ba dootuma ko gis mbaamu labal ko mu ni mees ki ma gisee la ma taam bi tër ñi dun bi ba ma gis na muy naxee te ku ko gis jox ko gannaaw mel ni kurus ki ma gisee la ma taxam wan na ma lool wan na ma bés na teel ma leen ci sama bis misaal ma leen ba ma ni mbas ki ma gisee la matam Sëñ Bamba rek a mata xam yaramu xol bi dafa fees jinaa ba tey it moom ngun-ngun moomu lee waxuma nag jógkati guddi yi ak defkati ñaawteef yi ñooñu moom buñ ko baxalee ba war ko naan yàlla na tuuru waaye yàlla nañ bi dem di nelaw ki ma koy wax mooy ki nga xam ni jaamukatu yàlla guddi la waaye ñaare saa bu fas yéenee jaamu yàlla sax guddi gi seytaane di ko manee ba muy gëmmantu di nelaw baxalal ngun-ngun nga di ko naan nga xool xam nga sànq dama ne woon xale bi nga koy jox mu di ko naan kii sawlal bu tàkku saan xasee jot bu mu ko naan loolu laa doon éviter parce que boo ko dee naan guddi moom dootoo nelaw kon yow mi nga xam ne jaamakatu yàlla nga xam ne saa boo toogee sa sijaada war a wird wala nga war a julli taxaw ci sijaada gi jayaxu wala nga toog sijaada gi jayaxu ba kursi gi wadd baxalal ngun-ngun rek nga di ko naan guddi gi incha allahu rabbi nelaw moom day tuxu ci yow moom nelaw moom day jaar soow nga jaar penku waaye nag ñi nga xam ne ay defkati ñaawtee fi guddi lañ ku ci baxal ngun-ngun gi baru ko naan yàlla na tuuru 88 628 19 05. lampi xol jum bu ma wan yoon wu ñu xal ki ma gisee la ma taxem jeqeel ma xel ràññeel ma xol du ne xel du ne xola di xol xela di xel ki ma gisee la ma taam ruujal ma ji di ma bayal xiin lu mu xiin ci niiri xel taw lu mu taw ci tooli xol ki ma gisee la ma taxam mu ñor di xam-xam yu rafet xam-xam yu àndaale ci fit xam-xam yu dul yooyu rek ci fit ki ma gisee la ma taam sédd na ma ba tey it su fekkente ne da nga amee feebaru dënn moo ngun-ngun gi moom du ma ci génn ma topp ci ñi rek bu fekkee da nga amee feebaru dënn di fatt des fois nga xam ne léeg-léeg nga fatt te xëy na doo xam lu lay fatt wala dënn buy métti ñaaree nga xam ni moccalu nga ko te gisoo ni am na ak tan ndax des fois dënn rëcc nag mais su sa fatt amee wàll rek nekkatu dënn bu rëcc ndax dënn bu rëcc moom du fatt waaye ngun-ngun mii am na ci solo lool ci ki nga xam ne day fatt ba pare dënn bay métti na baxal di guux rek ci kàttanu yàlla suñu borom ak mbaaxam moom it fatt ga moom da koy abal ci nu mu gën a gaay mais nag bu mu koy naan guddee ba tey waaw bu mu koy jëfandikoo guddi gi incha allah rabbi ndax guddi gi ñaaree bu fekkee daay ay bëgg nelaw su ko jëfandikoo du nelaw te it loolu boobaa day indi àq moo tax ma koy faram fàcce noonu ngun-ngun da koy faj ki am dënd buy métti mbaa muy fatt incha allah rabbi bu baxalee ngun-ngun rek lu mu ci am rek incha allah rek di ko jëfandikoo moom it tarkaal la incha allah. ma di xasanam fu ma jëm di tarjumaani làmmiñam ki ma gisee la matam li le du fu këre ci man dafay ngërëm lu war ci man te may gërëm ki gën ci man ki ma gisee la mata xam mayami yaana bu nu xul cofeel gi rew na sunu xol ba duggi reenam sunu xel rootul lu dul wanew taggam am na ci yooyu dunu ko wax am na ci yooyu nun mu ko wax ak ba ko ñooya moonu wax lay daggi xol tey dolli gëm wuutu na saa bay ñu wéy ca la bokkoon te mujj wéy fab nu nu ànd ak moom di wéy dana nu wéy fi kanamam da koo jëkkal far ko mu jël muy kun mu jël tey kun jëkkal su ko defee nag moom ngun-ngun moom it na ci góor ñi def attention buñ koy naan lu bari góor ñi loolu moom na leer bu ko defee ma waxaale problème ba ci am nañu koy góor ñi di moytandiku bu leen def ngun-ngun mi def ko ndoxam naan rek de yéen góor ñi laax de baax na. salaamaaleykum. waaw ku baax ki maa ngi lay ziar. waaw ñu ngi lay ziar. doon lay ziar bu baax alhamdulilah. da ngay tey. sant sëñ Touba rek bu baax a baax a baax. alhamdulilah. alhamdulilah ku baax kooku.
man de Modou lañ koy wax. Modou maa ngi lay ziar. maa ngi naka taw feex yi. dëkkee sant ku tedd ki rek. daa am lu ma bëggoon a leerlu. waaw. maanaam comme nga yéeg ci ak nga yor daamar mbëkk aw bëy. nga yor daamar mbëkk bëy. waaw. loolu gént la wala da nga koo def yow. dama koo def waaw. da nga koo def. waaw. maanaam nga yor war waaye mbëkk ci ak bëy. mbëkk ci aw bëy fiir ci aw bëy daal maanaam. waaw léegi yow da ngay xalaat ni dara la. waaw. ah loolu kat dara mën na ci bañ a nekk sang bi. xam nga léeg-léeg accident de travail day am kenn ku ne ca la ngay liggéey ca ngay am erreur. bu doon xeeti gént ak xeet yi mel noonu sax mën na am dalil mais comme nag kamaatara la nii moom loolu dara mën na ci bañ a nekk. xanaa nga sàmmanteeg volant bi rek boo liggéey ngay moytu bëy yi rek dégg nga ma yow sàmmanteleeg embrayage beeg frein bi rek ak frein ame bi waaw boo lëggatee foo gisu bëy rek tiire ko wala nga def ndànk ba bëy wa jéggi nga jog jàll wala nga klaxonné ko waaw tarkalla 88 628 19 05. lu ne ci nit ne nag njëkkam booba la Bamba gañe woon booba la waayam fal woon mbaax gi fi tey booba la woon lu ne ci nit ne nag njëkkam li leenu tegtal ba fi tey ni ab sëriñ du ku nu jay ku beru mel ne aji say judd du reenu garabam mbaaxu keroog gaay law ba tey bonu keroog itam du muy lawoon keroog gay wey di wey lu ne di teeri fa mu jëm nu waay meloon mooy li fi tey lu waay amoon mooy li fi tey lu waay xamoon mooy li fi tey buur yàlla yéem naa kattanam ku yàlla wan boppam mu gis ku yàlla yi boppam du gis ñii di ko gis ñoo duñ ko gis mooy ñi ko réeraan ñi xam bu leen di siis bu leen añaan kon bu leen di siis bu leen añaan buur yàlla yaana nañ ko ñaan allo salaamaaleykum waaw kilifa gi. waaw maa ngi lay ziar yaa ngi jàmm. maa ngi sant rek alhamdulilah. Baye Jili. Baye Jili. waaw man daal loo bëgg nga dimbale ma ci tuuti rek. waaw bisimilah. man lu ma yaakaar mu tas lu ma dugg mu yàq loolu moom. ëpp naa def de sang bi ay ñaar taw feexe. ñaar at nga am Baye Jili. man. 93. 93 nga gën a jamono. waaw. maanaam loo dugg day am jafe-jafe. waaw te lu ma yaakaar it day mujjee tas rek. maanaam bu siiwee moo ma xaw a jaaxal loolu. bu siiwee lay yàq wala boo yaakaaree laataa muy siiw moom paccaxoo. bu siiwee yàqu laataa muy siiw yàqu ñaari yëpp. léegi xam nga ne def sang bi. waaw da ngay bind faatixatu kitaab bu jaxasoog wa in yàkkaaddu ak war a dallaaw la si na. moom ngay jaxase baax de kulu aaya nga dugal ñaari aaya yooyu. soo paree nga def ko cangat. maanaam di ko sango diirub juróom-ñeenti fan. incha allah rabbi lépp lu mu fekk ci jëmmi doomu aadama mën na ko dindi. soo paree nag bàyyi jili bu fekkee yàlla suñu borom mën la na ko tamit. nga wut génn ginaar gu weex nga bokk ci kër gi. ginaar gu weex. maanaam du ma ko rey du ma ko def. déedéet bàyyi ko ci kër gi rek te bu mu nekk ginaaru élevage nag. waaw man ay ordinaire laa yor sax. waaye bu xong laa fi bàyyi woon de. non da ngay wut gu weex nag nga rax ko ci biir bokk fi rek yow. waaw boo amee ay cuuj nag bu la neexee boo soxlaa ginaar yi mën nga ko lekk waaye seen jëmmi ndey ji moom bokk ci kër gi def ko sarax rek bàyyi ko noonu. waaw incha allah ba tey bu la neexee. waaw boo ko mënee wutal pepp kilo. waaw nga dem ci janjub xorondom. waaw mais nag bu la neexee dugal sa néeg nga sotti ko ba noppi. ñaan yàlla sotti ko pepp mi. waaw ñaan yàlla lépp lu nekk ci sa yaram ci ay jafe-jafe gi xat-xat lépp suñ borom seral la ko. boo paree nga ñaan it ni pepp mi barkeele suñ borom barkeele ko sa wërsëg ak sa dund. nga dem ci janj xorondom nga tari faatixatu kitaab maanaam sarax leen ko tibb ca suuf sa. ba pare daal di koy def ci ndox moom it daal di koy sangoo. incha allah ni yàlla barkeele dugub bi dana ko barkeele sa jëmm tey ñaaree lépp loo dugg di ko wuti saa borom mën na la ko jàppandal ndax xorondom lu wuti am ko. baax na jërëjëf. incha allah incha allah. yàlla suñu borom yokk yow. amiin tañ bokk ko ci barke Cheikhul Khadim. loolu bëgg yàlla ko suñu borom def barke Abdou Khadim Ba. amiin barke Cheikhul Khadim jërëjëf sang bi. yàlla nañu ko bu doon bàyyi jili moom kii am lu mu doon. oh bàyyi jili. waaw. mu ni bu fekkoon xam nga jili mooy Abdul Xaadar. waaw. waaw day wuyu ji tam ca maa Ayuba rek. waaw. day wuyu ji ca maa Ayuba lay wuyu ji rek. waaw. waaw bu ko defee moom it bu dee saraxu tabixa bi luy bokk ci ndox xeet yooyu baax na ci.
mais nag bu dee saraxu aajo dëggantaan jaay bàjji yi di defar di def nàkk ceeb. nàkk ceeb waaw aajo boo ci am te làmmañ war koo lijjanti wala loxo sëñ borom mën naa defal tawféex bu nàkk jee takkar naa see moom aajo ba dana jàppandal incha allah. waaw na jaajëf. waaw jërëjëf. yàlla suñu borom yokk xéwal. amiin barki Seexul Xadim te ñu bokk ñëpp. baax na jërëjëf. baax na jasaakumulaa. ayca moom sang boobu bàjji li xam nga léeg-léeg am na aajo yoo xam ne làmmañ ñoo koy réglé wax. am na aajo yoo xam ne tànk ko koy réglé waaye defal nàkk bi nga xool incha allah suñ borom dina jàppandal bu soobee yàlla allo salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaw kilifa googu maa ngi lay ziar. allo allo. allo. waaw sang bi maa ngi ziar bu baax. Abdou Karim moo déggoon Abdou Karim. ah Abdoul Karim. waaw Koro maa la woowoon. waaw Abdou Karim waaw. Bayre Daara. Bayre Daara. waaw. waa joxoon naa la nuñ koy waxatee waay aaya ba wala xadd karab naa bani aadama. waaw. moom ngay bind nga ubbi miim yi ci nekk. waaw. miim gu nekk nga dugal ci adadu insaan adadu kulliye bi muy 5995 bi. 5985. 95. 95. waaw nga dugal ko ci biir miim yi tëj ko. waaw def ko ci biir daara ji da nga koy bind ñetti yoon nag mbaa juróom-ñaari yoon. xam nga wala xadd karab naa bani aadama suñ borom moo ko wax kaddu suñ borom la boo bëggee ñu lay teral yow mi yor daaray alxuraanul karim nga bëgg teraanga di jógee côté bu ne di la fekk ci daara ji nga nekk da ngay bind wala xadd karab naa bani aadama ubbi mii mi ci nekk dugal ci adadu insaan mooy adadu kulliye bi 5995 moo jàpp kulluhum ñëpp nit ñëpp ci lañ dugg nga dugal ko ci biir gas ci biir daara ji def ko ci biir allah kulli xalin daara ji moom ay teraanga dala cay fekk ay teraanga na lay fekk ci daara ja doo ca wéet doo ca tumuranke doo ca am benn xat-xat mbaa jafe-jafe soo bëggee nag sa donga di woomle nga xam ne fu mu yelwaan ñu sarax ko kenn du ko jéppi mbaa kenn du ko jànni am na ñoo xam ne bu ñu yeewoo donga bu ñu taseer boo ne laa ñu la jógal fii ngeen def fajar gi ngeen nekk fii yelwaan lu ngeen sàcc ngeen wër ba bañee ñu jànni say donga te fu ñu yelwaan ni woomle bind ko moom it juróom-ñaari wala juróom-ñeent yoon nga bind ko ubbi mimi du ko ci adadu kulliya boobu adadu insaan boobu 5995 bi bu la neexee defal saafara ñu naan ci la ci des ñu raxasoo ko nga xool fu nu tàllal loxo ñu teg ca incha allah lu leen waaye jéppi fu nu tàllal loxo danañ leen tegal dara incha allah rabbi loolu moom xamees na ko ci lu wér ba tey bu la neexee bindal jaamixu 114 nga ubbi miimuk jaamixu gépp dugal ci adadu kulliya boobu ma la wax moom tamit nga def ko ci benn biteel def ca xorom ak suukar ak lépp loo xam dañ koy dundee rek nga gas ci biir daara ji nga def ko ci moom ab dund dañ la fekk te mbooloo dañ la fekk incha allah bu dee internat xayrun bu dee daara yii nga xam tamit kan noonu ko saalika ba tey xayrun 88 628 19 05 la moo di bu mug jokkoo gi incha allah. feeñ ca kanam xam naa ndigal xam naa ndugal te naa ndigal te naa ndugal damay digal du ma dugal sama mébét aw ndigal. damay digal du ma dugal samay mbébét aw ndigalam bu ko defee 88 628 19 05 ngun-ngun gi góor bu ko dee naan da ngay yóbbee néew kattan ñu bàyyi ko lu ci waay di faj rek bu commencé wér bàyyil bul continuer pour mu leer. boo ko saxalee di continuer di ko naan bu yàggee dana la yóbbee ak néew kattan yow miy góor kon boo dee faj jàngoro ja bu fajoo bàyyil mu sedd bu ko def ndoxum naan continuer ko rek ni ko wér na rek naa ko def ab kii déedéet na leeral naa leen ko nag ok jërëjëf. ne sikk ci sama xol ba du ma sikk du ma ragal lu ki ma sàkk fi ma gisee la ma taam feesal ne bët bi ba du gis lu doyem ci li mu gis lu ki nga xam ne moom la gis ki ma gisee la ma taxam feesal na xol bi ba du xam lu doyem ci li mu xam lu ki nga xam ne moom la xam ki ma gisee la ma taam doylul na xol bi ba du raf jëm ci leneen lu ko saf ci biir mbalaanam la ma laf ki ma gisee la ma sa xam ci biir mbalaanam la ma laf ki ma gisee la ma sa xam gis nga ngun-ngun sax ak naanaa bii nga xam ni engrais wuñu ko nit mën na cee def planique noonu lañ koy waxee de waaw kay waaye xam nga li ma ci bañaale mooy ab saay-saay def ca planique lañ koy waxa mooy yooyu noonu ba pare dëkkee mooy yàlla loolu laa ciy tiit ndax soxna yi sañ nañ lu ne
ndax ñenn dañoo wow bët na ma yàlla jéggal moo tax naa ko leb waaye kon dinaa ci joxe yoon woo xam ni ci wàllu koo xam ni da ngaa bëgg taxaw noppalu tuuti ci wàllu takk ndeer nga xam ni da ngay nef ñooñu sax dana ma tax ñu joxe ko nga bëgg mu xaw a am ak soriante tuuti ngun googoog naanaa ji am na ci yoon wu ci doyo doy waar boo xam ni faal tarkal la feeg yaa ngi koy guux ëpp ëmb moom doo ko jël waaye nag nañ koy defee damay bañ wax ko fii ñenn nit ñi nga xam ne ñoom sëñ bi ak mooy yàlla jaral na leen dem ba kuru koora ñu di ko jëfandikoo dëkkee mooy yàlla bàkkaar bi di ma fekk te man li ma yor deni sëkk allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi lay ziar kilifa gi. waaw ku baax xam naa damaa xaw a gaaw tuuti te crédit bi sakkatu de waaye bu jeexee nag ma baaxee bi ma lay bëgg a laaj. incha allah jox ma tur bi. waaw bu mën a nekk. Ngunda laa tudd dëkk fii ci waaye man sama kër daal moom day def dugg yàqu. lu fi dugg yàqu. ba noppi sama borom joxoon saa amar ma ñëw fekk ci ñu takk ci daal xale boo xam ne dañu la dañu ci ginnaaw si duggukaay nga dañu kool ñëw takk ko sama oto ne suñ sama waa kër. aha fii mu nekk na oto baa nga garage. su doyee ñaari fan yàqu man ci sama jëmmi moo dugg sa. moom Ngunda. waaw bëggoon. oto bi dallu xale nga ci nga ci fekk. ngir jëmmi yàlla. oto bi dallu xale nga ci nga ci fekk. oto bi dallu xale nga ci fekk. waaw dallu xale. dallu càmmoñ wala dallu ndeyjoor. xam nga laa jotul a seetlu ndax dañoo lakk wëlbatu daal lakk ci ginnaaw takk ko ci oto bi. boobaa ngir oto bi moom mun ma cee am. maanaam day pan-paani daal. acca moom Ngunda incha allah dama la koy àggaleel ngeen soob na yàlla suñu borom. gis nga waruwaay xam naa tey bëggoon naa ko boole ci sama kii waaye damay tey moom dama ni naa bañ a joxe kii rek di wëreelu noonu lu ñëw ci xel mi ma wax ko. oto bu fekkee da nga koo am ngay xalaat ni dañ koo gaafal wala ñu yàqal la ko nga bëgg koo tojtal des fois nag dañuy yàq oto nag ndax loolu dañ koy def ci yaa xamida du ma wax nag dañ koy defee waaye matricule oto boo ca dugal oto boobu moom noppi naa dawee sagoom moom ñaari fan yu mu daw pan 3 mois wala 2 mois moom noonu lay dëkk ak yow te moteur boo tegaat ci oto ba ca matricule boobu oto ba dootu dox moom day yàqu rek xalsan di yàqu même boo ko defoon ci rajo sax rajo magnétophone yi di wax day yàqu ndax dama koo def ñu baa ma ci kàddu gi ñu doon kundung kundi ngi tawoo di musique jëm bu kenn xamul rek nekk fa di kulung kulung yi waaye ay bool ci lañ mujj loolu day am Ngunda dama lay wax ni la su fekkee mënu na da ngay bind faatixatu kitaab waaye nag ni nga koy defee ba pare pour mu leer bépp matériel bu waaye am ngay bañ ñu yàqal la ko wala làmmeñ yàqal la ko yow ma nga xam ne yaa koy yor yaa koy def jërul sax nga def ko ci matériel bi dinaa la jox booy def ci oto bi naa joxe booy def ci sa bopp yow da ngay bind ayatu kursi yi juróom-ñaari yoon benn bind wala xadd karab naa dee da ngay bind ayatu kursi juróom benn yoon bind falaxe juróom-ñaari yoon ayatu kursi juróom-ñaari yoon falaxe juróom-ñaari yoon naasi nga bind ko juróom-ñaari yoon la xat jàkkum laa bëgg a wax moom it juróom-ñaari yoon boo defee ayatu kursi 7 fois da ngay def la xat jàkkum 7 fois def falaxe 7 fois def naasi 7 fois def faatixatu kitaab juróom-ñaari yoon nga def ko cangat nga sangoo ko diirub juróom-ñeenti fan sëñ Ngunda sa jëmmi bopp yow ba noppi lu mu fekk sa jëmm dina ko dindi tey dina aaru ba lu ci waaye bëgg a dugalati dana nekk jafe-jafe ci lu bon dootu antu loolu moom dama la ko leeralal oto ba nag bu fekkee fa mu taxaw mën naa déplacé wala boo taalee mu tàkk nga xam ne boo embrayé koru première di nga mën a kor deuxième utal ñeenti bali poftan pono avant bi tegal benn pono daree tegal beneen ñeenti koñ yëpp nga avancé oto bi toj bali poftan yi nga dindi bal yooyu nga xool ko ci ndox nga sangee ko oto bi moom it lu mu ca fekk toj na ala kulli halin lu mu ca fekk ci lu koy gàllankoor toj na dallu xale nag lakk gi moom a jaaxal waaye dàll baaxoon nañ ko takk ci waruwaay oto wala moto loolu moom baaxoon nañ ko ci takk baaxoon nañ ko takk ci oto wala ci moto bu dee dallu xale bu càmmoñ la boo forto xamoo boroom booba sax ci gënati loolu moom gis nga ñu baree bari di ko takk seen oto yi waaye loolu barkeel la tey demuwaay la boo xam ne macha allah moo waral ñu koy takk lakk ga nag moom a jaaxal peut-être xëy na daal lakkoon ñu far ko takk noonu wala soit que ñu jublu ci leneen loo xam ne naka sud noonu waaye dàll bu fekkee da nga ci yàq nit moom jërul lakk waaw am na ci yoon yoo xam ne daanaka boo bëggee lu efficace jërul lakk waaw loolu moom xamees na ko ca waaye daal li la boo defee lii saa borom mën na laa defal sutura
incha allahu rabbi yàlla suñu boom defal la ci jàmm rek nga ci am incha allah. boo loolu jafeet jamono bi tembe mbott mi nga am mbott utal benn mbott bu dee nga def ko ci potu meewu góoral yaa wala potu meew dëbb ko ba mu mokk ba mu noroo nga sànni ko ci biir maal oto bi jàpp sa moto njàmbur loolu yi day am. ba tey bu la soobee oto bi bindal yaasin baax de kullu aaya wa in yàkkaadu la si na kafaroo ba mu jeex nga def ko saafara sang ci oto bi ba mu tooy xepp nga bàyyi ba mu fenn nag jeex na moom it lépp lu mu fekk ci waruwaay bi ci gaaf ak liggéey bu bon ak lépp dal na ko dindi incha allah même bu ko bët jàppoon wala làmmeñ dana deñ am na loo xam ne seen làmmeñ lu mu tudd oto ba paan lu mu tudd mu yàqu boo leen romboon nag moto sax bu ne aw jooju jàppal ne boo génnee moto ba kurwaal ngay njëkk a dagg kurwaal boo daggee kurwaal commencé asi kii bay seeb iwul moto bi seeb jeex na ca ngay jaaree ba di gargar yi ba ne kanang kon loolu maa leen ko baaxee yéen ñi yor war a waay incha allah rabbi may na ma déggoog moo mi wax ci ay waxi nam yu ma wax samay waxi nay na mu wax fi ma gisee la ma taam ma joxe wàlle ko boo bëggee boo amee war waay ku ca wax lu bon coroxaan jaaree ca ba moytuwul tarkaal la ñambi bukki ngay wut dinaa ko wax comme gaa ñi dañoo yor seen làmmeñ yi lu ñu gis wax ko mu yàqu moo xam muy kër gu rafet wala nga yor loo xam ne daa nekk gan ci yow muy oto lu mën a doon nga bëgg képp ku ci wax ju ñaaw coroxaan ci tàng-tàng bi utal ñambi bukki fabal ñambi bukki rek ku baax fexeel ba bës ko ba ndox mi dañ nga suy ko ci li nga xam ne ngay bañ ku ko wax mu wax ju ñaaw mu am gàllankoor nga xool képp koo xam ne yor na làmmañam bu benn lañ set nga xam ne lu ko romb mu tudd ko ba pare du ci wax jàmm du ci wax salaam bu cay wax di coroxaan barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bu cay addu kaddu gu ñaaw di coroxaan ci tàng-tàng bi lay coroxaan te coroxaan jooju bu deful attention mën na ko jural gàllankoor bu kenn du lijjanti loolu naa ko joxewaal ci ñaami bukki boobu yéen a ngi des moom daa xaw a doy waar naa ko dëxa ñëw ba ca kanam incha allah waaye nag loolu baax na loolu ci waruwaay muy kër muy oto muy place yu bees lu maa doon nga xam dañ naan diw di la baatal baat bu ñaaw daal ci sa métier mi sa oto nga xam ne foo romb ñu baat ca wax ju bon ju ñaaw faal defal loolu nga xool ku ca ŋaa balaa lamañama àgg coroxaano ko dab joo xam ne maar déem si te bu xefee ca la jaare wuy ji woote ba ca yemal xiyam ca la bokkoon te mujj wéy fab nu nu ànd ak moom di wéy dana nu wéy fi kanamam da koo jëkkal far ko mu jël muy kun mu jël tey kun njëkkal da koo njëkkal far ko mu jël di kun njëkkal far ko mu jël Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul tarkal la bu dee kër ga moo am gàllankoor ngunda nga xam ne ñaare lu fa tabbi am peleng am kalaw jafe-jafe yooyu ñaare day am ndax des fois gars yi dañu yàq kër yi ñoom it encore waaye bindal juróomi ayatul kursi yi koñu kër gu ne nga def benn ca digg ba incha allah rabbi boo ko defee saa borom mën na laa suturaal incha allah wala bu fekkee loolu tamit sottiwul ci yow bindal tabat ba mu jeex tàkk juróom-ñaari yoon nga wut sungufu xay baxalal ba mu bax xoromal ba mu saf sàpp nga teggi ba mu sedd wisal ci kër gi fu la soob lu mu fa fekk yàq ko te képp ko fa indi mbir boo moytu dana am loolu naqari ci sa bopp yoon boobu moom yoon bu ci doy waar la baxalal ba mu bax rek utal sungufu xay def ca bu la soobee ba mu xonq xoromal ba mu saf sàpp nga jël lépp nga wis ci kër gi foofu fépp tooy lu mu fa fekk dégagé ko te lu mu fa fekk ci lu bon mën naa yàqu te mën naa génnil nag incha allah te ko fa defit bu dee mën ci kër ga day mel ni kuy joggi ci xal yu tàng moom kër ga moom toog fa sax da koy jafe dang guddeeg bëccëg rek ngay dégg te bu safoon xorom nit ñet maanaam dana mujj soof ñëpp tarkal la yoon a nga noonu incha allah booba la Cheikh metteel woon murid yi booba la ñu am booba la Bamba gañe woon booba la waayam falu woon mbaax gi fi tey booba la woon lu ne ci nit ne nag njëkkam booba la Bamba gañe woon booba la waayam falu woon mbaax gi fi tey booba la woon lu ne ci nit ne nag njëkkam li leenu tegtal ba fi tey
tey ni ab sëriñ du ku nu jay ku beru mel ne aji say judd du reenu garabam mbaaxu keroog gaay law ba tey bonu keroog itam du may lawoon keroog gay wey di wey lu ne di teeri fa mu jëm nu waay meloon mooy li fi tey lu waay amoon mooy li fi tey lu waay xamoon mooy li fi tey buur yàlla yéem naa kattanam ku yàlla wan boppam mu gis ku yàlla yiir boppam du gis ñii di ko gis ñoo duñ ko gis mooy ñi ko réeral ñi xam bu leen di siis bu leen añaan buur yàlla nan ko ñaan kañaan dafay soppi ku jaan mat lu kéef til mat matam ñi le ku leen añaan ne leen kañaan a koy xëy jublu leen di wute jub farda du leen tarkalla bu ko defee ma ñëw ci beneen boo xam ni dina faj tawat ci doomu aadama rawatina nag ju mu xamul léeg-léeg nit ñi la dem naa hôpital ba tooxoor su ma defee nangam du ma gis du am résultat déedéet foo koy gisee mukk cat wala nga am tawati xol wala tawati yaram joo xamul lu mu doon wala tawati jëmm da nga bind faatixatu kitaab juróom-ñaari yoon nga bind falaxe juróom-ñaari yoon bind naasi juróom-ñaari yoon bind wa in yàkkaddu juróom-ñaari yoon nga xooj ko def ko saafara bàyyi ko ne antanda nga wut xotti gerte waxuma xolliti gerte caaf de xotti gerte laa xottu gerte ngay wut lu xaw a bari nga baxal ko ba mu bax nga teggi ko ba mu sedd nga xent ko ba mu set nga boole ko saafara soosu nga jamoon def ko ndox di ko naan nga xool moom lépp bépp tawat bu mu fekk sa jëmm incha allah dana ko raxas ba mu set wi dana deñ waaw tawat yépp na kulluhum bépp tawat bu ne ci doomu aadama rek incha allah bu ko jëfandikoo saa borom dana ko diñil bu dee cat ak rab ak liggéey ak lépp a ci yam incha allah rabbi ku xam loolu na mu jaxasoo di nga xam ne lu mu mënta dindi ki nit amul ndax faatixatu kitaab mooy léppi alxuraan fatiha mi ngi ci biir basmala mi ngi ci biir fatiha moo ëmb lépp fatiha ngay bind juróom-ñaari yoon falaxet juróom-ñaari yoon naas juróom-ñaari yoon wa in yàkkaddu juróom-ñaari yoon nga def ko saafara xooj nee bësal këyit ba mu set ba ndox ma doo nga des ca nga dem wut say xotti gerte yu baax fampal raxasal ba mu set moom it nga def ci ndox baxasal ba mu bax nga teggi ko xent ko ba mu set ba nga xam ne amul benn taq-taq ak nëx-nëx nga boole ndox moomu ak saafara sa def ko ndox di ko naan nga xool ci kattanu yàlla suñu borom baaxam lu mu fekk ci jëmm ci incha allah dana ko raxas dana ko saafara incha allah 88 628 19 05 moo di bu mu jokkoo ak incha allah ko ci tàbbi ànd ak ndongali Moustapha Bassirou mu ne di sa baalaka topp te xam gannaawam xam kanam buur yàlla xam loo ko la waxoon ak la xewoon te di la woon ak la di woon te di la woon lu ne mu far saxal mbindam ak la di woon te di la woon lu ne mu far saxal mbindam booba mu def ko ni badar bu feeñ ci laylatul xadar rañaan di sa baaba fajar ci asamaani barsaxam ma fi diggante kursi ak arshe ki baytinaar ak turaabi ak hawaayi ak maa kilaw yi ak qalam moo tax ma xëy di leen yëgal seen mboole tey lu ngeen yëgul ba far ci woo ñi dikkagul te bëgg a ñëw te bëgg a dem ndax lu ñuy yërtee ngi ma jóg te far ci ñàgganti ku ñëg te ñagul te bëgg a ñag ñeneen te xam-xam du xam te sama woote fii ku xëy mu tabbi ab noppam te muy tan xam lu def boppam ku doy xolam ba mbaalakul ba xam maqaama xutbaaniyatihi wa kawnuhu xutbu zaman wa mubaayaati al arbaabi taraaixi al arbaati kal xaadiriyati wa tijaaniyati wa faazaliyati wa dabbaaxiyati wa xeyrihim min al aqtaabi Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na lu di muxaddam laa di woo ku dib alhaaji maa la woo boo léegi Cheikh ku ma ci woon na ni labbayka mbaanaam di leen yëgal kii ma fi gis te kii ma gis ku ko fi gis tàndul ak moom ku ko gis gënu fi mbaasagul xorom ni ngeen ma laaj ki ma fi gis sangub jamono laa fi na ngeen ma laaj ki ma fi gis sangub jamono laa fi gis 88 628 19 05 moo di bu mu jokkoo gi incha allah
xam ngeen mbonaatu géej gaaw na lool ci wàllu ndigg luy metti ndax des fois nit ñi di ko jàmbat ba mari dem si su fekkee da nga mel ndigg luy metti te mu jaaxal la lool da ngay dem nga wut mbonaatu géej jën la nga wut ci benn yax bu ndaw rek nga def ko galal nga takk ko ci sa ndigg incha allahu rabbi moom it fu mu fekk ndigg luy metti dañ la ko saafaraal incha allah rabbi kon 88 ngay def 628 19 05 moo di bu mu jokkoo gi incha allah ba tey ma joxaat beneen ci fatihatul kitab bii dana dox ci wàllu xéewal ci wàllu wërsëg xëy na bëgguma ci woon a sori waaye dinaa ko jukki képp koo xam ni bëgg ngaa toog ci teraanga waaye nag day sax commencé ko ñetti fan ñeenti nag bàyyi ko taxul mu am njariñ ci yow ndax lu saxul du jariñe du jebbi di faral di liggéey fatihatu kitab li mu allahu muhammad muy 158 fois mbokk lu doy waar a ngi noonu ci wàllu wërsëg ak ci wàllu xéewal yàlla xam na ko wala ngay liggéey fatihatu kitab 777 fatihatu kitab juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar mbokk lu doy waar ak noonu ci wàllu xéewal ak wërsëg yàlla xam na ko kooku moom képp koo xam ne sax nga ci diir da nga xam ne yàlla julli la santaane incha allah xam nga iyaaka naxbudu wa iyaaka nasiru dafa jàpp lu am solo boo ko toppantee dana dem ba dugg ci ummu Moussa aqiqatan ba nga xam ni moo yor teraangay àdduna waaye comme loolu taxuñoo jóg naa ci jukki loolu moom iyaaka naxbudu wa iyaaka nasiru moom it lu doy waar la boo ko toppantee am na noo koy dar boobu fukki yoon ak benn lim bam lay jox mooy ummu Moussa aqiqatan bi nga xam ni mooy doom ba yor alal loolu nag du jëfi xale moo tax ñaare duñ ko faral di leeral ci kaw waaye li am solo la ci wàllu wërsëg ummu Moussa moom ku ko xam-xam ni ci wàllu teraanga lay dox kon fatihatu kitab day dox ci yoon boobu macha allah moom alhamdulilahi rabbil alamin ba ci wala daal yi nag xam naa nag képp ku ko mën a saxal 777 yooyu ma wax wala nga saxal ko ci 158 fois yi maanaam bu ñuy wax tabdil dëggantaan njaay yoon boobu am na ca waaw da nga dem ba toll foo xam ne gars yi itam ñu jiñ la lu nekk mën nañ laa jiñ lu ne mën nañ la ko jiñ waaye da ngay xam ne yow la nga toog rek moo la may sa teraanga ji yow ak lu la gars yi mën a jiñ yow da nga xam la ko may yow loolu itamit bokk na ci li nga xam ni ci wàllu wërsëg lay dox waaye nag bu dee xale nga boo xam ni tollugoo fenn wala denc goo soxna yooyu jërut di bari di def ndax xëy na mën na la yóbbee foo xam ni tarkal la bu ko defee ma jël mbokk mi te ñëw allo salaamaaleykum. kilifa gi maa ngi ziar. alhamdulilah mbaam nga jàmm. yàlla na yàgg. daal bëgg nga xoolal ko Baye Jili ak Mame Bousso ndax baax. Baye Jili ak Mame Bousso. waaw. waaye est-ce que kilifa gi doo ma mën a joxaale seen turi waajur yi bu ko defee ma xoolal la ko ca xol bu mag baa mag a mag. bu dee waaw su fekkee dina waajuru góor bu jigéen. non bu jigéen kenn ku ne tur waajuru mu jigéenam rek bu fekkee dina mën a jàppandal ci ante bi nag laax de. waaw bu fekkee bu Baye Jili la. waaw xaaral waaw. ayca Baye Jili ayca noo sant kilifa gi. Jóob. kooku mbokk mu jóg caata. Baye Jili dellusil xam nga xool tabixa yi mën naa baax. waaye dama la ko bëggoon a xoolaaleel ci li nga xam ni moo di ci chiffre bi moom mooy mën a faram-fàccee bu dee ci ñaari way dencante la ndax mën naa barkeelu njaboot wala mën naa am teraangay xéewal wala sëy ba dina nekk sëy boo xam ne day am coow waaye tas du ci am wala day nekk sëy boo xam ne ñaaree fu ñu àndee bu ca doom sosoo tàqali ko mën naa am wala day nekk sëy boo xam ne bu borom këram amoon alal ya day ruus ba jeex tàkk loolu moo sabab ma laaj la loolu waaye nag dara bu dee jaara nga te man koo wax ci antenne bet incha allahu rabbi daañu te la wax te lañ ca xam ñun ngeen soob na yàlla sunu borom subhanahu wa taala kon loolu bokk na ci li nga xam ni moo sabab rek ma laaj la turi waajuri jigéen yi incha allah xam nga jili moom mooy Abdul Xaadir Jeylaani
loolu moom tarkal la bu dee maam bu saat moom it daanaka day ñëwaat ca la nga xam ni moo di xawaa iyu ba kon loolu tarkal la ndox ak ngelaw moom bu ñu àndee mën naa barkeel alxames ak ajjuma soxratu mustari kon tarkal la sotti ca ak def ca la waaye nag ci diggante biir sotti ca ak def ca joojulee saako ba mën naa bënn bool ba mën naa xajam ndox ma mën naa niin et cetera et cetera et cetera loolu lépp a ngi ci biir nag waaye tarkal daal bu dee ci wàllu tabixa moom mënees naa dox loolu moom saaxir si lay leeral mais dëgg baatin ba ñaare boo duggee ci adat boobu ci la mën a leeralee lu bari ndax sëy bi bokk na ci sëy yi nga xam ni bu borom këram amoon ni million bu am na ñoo xam ne boo leen takkee jeexlu nga maanaam xaalis ba day ruus ba ni pëng am na ci ñoo xam nit boo leen takkee lépp la ñàkkoon am ko macha allah ñooñu moom am na fi am na ci ñoo xam nit sëy ba mën naa bari coow lool waaye du tas am jàppal diw indi diw rek ngay dégg waaye doo mës a dégg moom sëy ba yem dafa loolu moom day am ci sëy loolu tamit day am ci saaru chiffre boobu nga xam ba mu taxawee am na ci foo muy taxawee tamit bàq ya mbaa ca jeel ba rek boobaa tamit mën nay baxeel 88 nga def 628 19 05 moo di bu mu jokkoo ak incha allah. ku gindi seen gëlëm bëreer ci man dig mi dungeen tase ku gindi seen gëlëm def leen ni man dama ni man la bayka bamba maa ngi man fukki barab ma teg ca benn fu ñu fa tol maa la gëm bakkan bu dee tàggoo di waaj saafara de ñàkki galaaj soppe bi yow la ñu faraaj yàlla ak sa barke maa la gëm buru di xar-xarle badal malaaka ak si di bégal sëñ Bamba yow la ñu àndal yàlla. xam nga su fekkente ni da nga am ku xiibon ba mel ni oignon xiibon laax nag de gone goo xam ne dafa xiibon noonu ndeysaan tuuti ndaw nga bëgg mu am yaram xaw a dijji tuuti da ngay wut maxu guy waaye nag fexeel ba bu ko bopp ba laal gis nga bu ko bopp bi laalee mooy raw xeer wa ca ngor. xeer wa ca ngor laax de bopp baa koy raw loolu moom na leer naa leen ko wax mu leer naññi waaw maxu guy ngi boo amee gone gu xiiban goo xam ne dafa ndaw ndeysaan di dox di ñukkur noonu rek tuuti noonu nga bëgg mu xaw a dijji tuuti da ngay wut maxu guy nga di ko sangee waaw dina xaw a sekki de waaye nag bu ko dëkkee boo ko dëkkee danaan mbuq de danaan mbuq mel ni lekkatu poñse waaye nag na nga muusa ko maccata maccet ba bu ko boppam daal bis boo ko sangee ci bopp bi moom maanaam xeeroo ca ngor bopp baa koy raw dana rëy rëyin woo xam ni maanaam dina la jaaxal lool maanaam daal boo amee gone gu xiiban gu ndaw ngoo xam ne dafa xaw a ndeysaanu léeg-léeg buy dox sax di kalawee xeet yi mel noonu ndaw daal tuuti daal nga bëgg mu xaw a am tuuti taqu si yaram am na ñoo xam ni dañuy ndaw luñ lekk du feeñ dañu mel ni dañuy lekk di gën a ndaw su boobaa nag utal maxu guy rek ndeysaan nga def ko ndox di ko sangee waaw waaye nag fexeel ba bu ko ba laal dina sekki dina baax tuuti waaw dina baax incha allah kon 88 628 19 05 ba tey moom maxu guy googu boo ko amee bind suratu sarxi juróom-ñaari alam nasara lakk sa darak ba mu jeex nga boole koog moom di ko def ko saafara kaasee ko bu la soobee rek di ko wis ci sam njaay njaay ma dana am yëkkatiku te bayre njaay ci lay dox incha allah rabbi ba tey ci maxu guy googu juróom-ñaari suratu sarxi ngay bind kaasee ko max gi boole ko ak moom di ko wis ci li nga xam ni moom ngay jaay maxu guy googu boo amee njaboot gu féewaloo kee jaar penku kee jaar soow kee jaar gànnaar kee jaar bët saalum ba nga bëgg ñu régler ba pare jaxasoo nekk benn defal sa cerey baase rek yow fexeel ba togg ci kër gi cerey baase waaw maa wax cerey baase nag waaye cere yëpp ci baax cerey nëxal ak cerey baase ak cere yëpp yam na cere rek compal ca maxu guy googu noonu nga boole ko mooñ gi nga mooñaale ko bu fekkee da ngaa jënd cere fexeel ba jël doom bi jaxase ko cere ji jaxase ko gis nga loolu bis bu ko njaboot gi bokkee ba jëfandikoo ku mënta tàqale maxu guy ga ak doomu cere jooju mëntoo tàqale njaboot googu kër yi tasaaroo nañu taaw yi dañuy xëy fuuy jaar na le ña topp ca taaw yi xëy ñoom it fuuy jaar na le kër gi di kalaw yi ba kenn ku ne berse yëfi bopp déedéet ñi war a ànd dañuy ànd rawatina ñu bokk biir bokk geño
ñooñu dañoo war a góorgóorlu di ànd ndax seenu ànd yàqul dara day tax famille bi gën a dëgër bu dee waajur nga nag te mënoo cee ànd ak kenn bàyyi kenn nga bëgg ñu juboo ci njëkk teraanga coodu jib waaye defal loolu yow fexeel ba éviter ñëpp toggum lekkum cere rek yow daal fexeel ba éviter njaboot gépp lekkum cere waaw ngeen leen tey kër gi dama fay woote lekkum cere rek ñu ñëw ci lekkum cere mi nga xool jëlal loolu daal nga fexe yow ba jaxase maxu guy gi jëru mi bari nag tuuti rek doy na nga moñaale ko ak cere ji wala nga fekkee da ngaa jënd cere nga jaxase ak doom bi ku jëfandikoo ci loolu ku mënta tàqale ñaar yooyu mënatu tàqale njaboot gi ci kattanu yàlla suñu borom bu baaxam 88 ngay def 628 19 05 moo di bu mu jokkoo incha allah. teral sama kanam dib surusiñ bu may fajal di garabal di ma ragal di ma felal lu may sonal mu teggi teg yenu njëm di ma toggal di ma yàkkal di ma ràccal di ma sefal di ma tibbal di ma leel tib yi ñu barkeelu gonam di ma tibbal di ma leel tib yi ñu barkeelu gonam di ma bégal di ma di ma xàccal di ma dalal di ma fayul di ma moyul kenn du ma yab fi kanamam bu ma yeewee kenn du ma yab ma jël mbokk mi te ñëw ci allo salaamaaleykum allo kooku daal di ne rëccandi léegi ma ñëw ci bàjji li mu doon laaj ci wàllu xeetu seet boobu noonu baal ma baaxee ko ci antenne bi yàlla àdduna mun solo te lépp teraanga la yéen sëriñ si ko umpale bu leen neexee jël leen maa leen ko baaxee léegi bàyyi li da ngay adat sa tur yow ak sa turu waajur bu jigéen mais nag da ngay jëlaale sa sant yow góor nga da ngay def ibnu bintu diw wala ibnu soxna diw wala ibnu mbenn diw diw ji nag maa ko ci boole waaye sant rek laa bëgg a wax nag comme par exemple nga ni bàyyi jili jóob ibnu mbenn gay lim bam la jox nga teg ne nga jël turu soxna si ami Kolla Njaay bintu déggan faal naa mën a jaba say tur nga ni ami Kolla Njaay bintu déggan faal lim boobu la ami Kolla Njaay jox nga adat bintu déggan faal lim boobu nga jël nga jaxase kook limu boobu nga xam ne moom nga amoon ci góor gi lim bi mu la jox nga dolli ca 16 bu la neexee dolli 16 bu la neexee dolli 7 ñaar lim yooyu boo dolli dee dem boo ki doolee 7 ba pare nag wala nga dolli ci 16 ba noppi nga di ko wàññi par 9 bu 9 yi baree bu dee lim bi dafa bari lool da nga koy wàññi par 81 81 yi bu fekkee daa bari lool nga di ko wàññi lim bi daa bari nga di ko wàññi par 450 xam naa danañu Moustapha li nga wax lu mu doon waaye maa ko xam li may wax rek la maîtriser de waaw man dama gëmm fii sax di ko def léegi bu fekkee xam nga am na lim bi nu muy baree soo ko bëggee wàññi par 9 day yàgg ak yow waaye yàgg googu nag muy yàgg yow laay bañ moo tax léegi bu dee 9 yi xam nga 9 fois 9 moo la jox 81 bu lim bi néewee mën nga koy wàññi par 81 la mu des da nga ko xam mais nag bu fekkee dafa bari lool takku lool mu leer ni la 81 yi soo ko bëggee wàññi mën naa xaw a yàgg ak yow tuuti bu la neexee 81 fois 10 da la jox 810 bu la neexee nga koy wàññi par 810 ok loolu tamit da cay dox 81 fois 10 boobu ba tey fois 20 bu la neexee dama lay leeral rek ngir wàññi bi gën a yomb ci yow ba tey day dox bu la neexee lu lépp bu tënkoo nga di ko wàññi par 450 lu mu des loolu dana tegtale lay war a ci sëy bu waaye dëggi faram fàcce ka nag du fekkee xamoo ko du leer ci yow maanaam bu desee 1 sëy ba baax na bu desee 2 baax na bu desee 5 baax na bu desee 7 baax na bu desee 8 kan noonu ka saalika 8 bi nag des fois pëccëxoo am seen biir yaa ni maa ni la xuloo jàppal fii jàppal fële waaye du tee sëy ba day antu incha allah allo salaamaaleykum. doole lay siyaar bu baax alhamdulilah. maa ngi tey. ñu ngi sant yàlla rek. alhamdulilah ñu ngi siyaar wér-wér. bu baax kooku. dañuy leb tur waaw sama taalibe maa ngi lay siyaar. maa ngi lay siyaar wér-wér alhamdulilah. maa am nga jàmm. ñu ngi sant suñu Tuubaa wér-wér. yàlla na yàgg yàlla na yàgg. alhamdulilah. alhamdulilah tarkalla. waaw ñun de suñu mbir lan bëggoon nga kiyal ñu ko rek.
càmbaraatal ñu ko. sama taalibe waaw xam naa loolu est-ce que duñu bàyyi ba alxames ak jàmm salaam. ñu bàyyi ba alxames ak jàmm. waaw ca laay doog a ñëw ci seet boobu nga xam ne moom damay jël sama temps toog fii rek di seet rek. wala ñu ñëw foofu. ah loolu ci sopp yow moom tarkal la. wala bu ñu kiyee bu subaa nga wooñu rek incha allah. waaw ci kàttan wala ma bàyyi bu subaa ma ñëw foofu benn yoon rek ci kàttan yàlla. baax na ngeen sob na yàlla. ñoo ngi lay teewlu bu baax a baax a baax. ndeysaan am na solo ndeysaan. tawfeex ak taysiir jaajëf. incha allah. ok. baax na jërëjëf. sukkuran làkka moom sama taalibe boobu. macha allah. serab turam may na ma lool duma ko wax xoloo ko xam shay'un min al wahabi allati wahabaha allahu li taala bi barakaatihi. xam nga maa ngi woon ci seet boobu noonu. ma ni la bu fekkee dafa des 1 moom day baax bu desee 2 baax na bu desee 5 tarkal la bu desee 7 moom mooy daj dëpp ga moog 5 yam ma jël mbokk mi te ñëw allo salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaw kilifa gi maa ngi ziar. Amadou Ba. Mbacke Balla. alhamdulilah rabbil alamin yooyu nga wax 158 yi laa bëgg fekkee ne amoo soxna conséquences yeeg yooyu noonu. waaw xam nga léeg-léeg teraanga mën na soppi doomu aadama. ba nisaaw yi jublu ko ba def loo ko loo xam ne neexut yàlla suñu borom. ndax am na ñoo xam ne ku am alal moom ñu ñaar lay biiw ni mango bu ñu xoolee situation bi soppi ko rek ñu ñaar lay takkal benn mbir mi. su boobaa nag bu la yàlla dénkee soxna day tegtale ni sa wërsëg bi mën naa gën a yaatu ndax la ca moom suñu borom dala koy xëppale. tey di nga mën a porter sa bopp ba doo mooy yàlla ci jigéen ñi. xam nga jigéen ñi am na ñoo xam ne bu ñu la xoolee situation changé ñu ni kii am na alal comme amul jabar naa profité waale. ok acca jërëjëf moom mbokk moomu tarkal la ndax jigéen ñi moom la yàlla xam doy na ñoom weccet la ñu dund weccet waaw léegi dama ne woon bu desee 1 baax na bu desee 2 baax na léegi bu desee 5 moom sëy ba barkeel na am na mucc dina am njaboot dina am wërsëg juróom bu desee 7 moom mooy tarkal la ji moom mooy li gën a jafe sax ci seetub sëy seet sëy mu des 7 am na benn kilifa sëñ Massamba Mbacke nee na woon na ma saa boo ko xoolee mu des 7 sangul ba 7 sañse lu rafet te dem ñaani ko te xam ni incha allah loo ci dugal suñu borom dana la ko wërsëgal loo ci yéene suñu borom defal la ko noonu la ma ko waxee woon ne ma boo ko xoolee mu des 7 sangul ba 7 sañse ba rafet te balaa mat 7 jours fexe ko takk noonu la ma ko baamulee woon moom sëñ Massamba Mbacke kon 7 ba moom macha allah bu dee 8 bi baax na waaye léeg-léeg day am coow sëy bi mën na am problème jàppal bàyyi xuloo suba xuloo ngoon waaye sëy ba du tas loolu moom na leer léeg-léeg sëy am ñu naan sa jabar ji te nga ko wàcc fekk yow ñoom yaa xamut ñoom ñoo xamul waaye yow xam nga la ci xew yow xam nga ni sëy bi sëy peleñaa la xuloo rek day am waaye xuloo ànd rek da ci am bu desee 3 baaxul bu desee 4 bu borom moom ñaare wopp wér la rek wopp wér bu kee woppee kee jagadi kee jël loolu nag tarkal la yàlla xam doy na bu desee 6 baaxul bu desee 9 moom moo gën a bon ca bon nga moom faatu mbaa dëkkee dem kaso rek jigéen nag jaru ko lu mu taaru baal mu sedd boo ko xoolee mu des 6 asafurla 9 ak lu soxna sa rafet ak lu mu baax baal mu sedd dem kaso mbaa faatu te yaakaar naa takk jabar faatu boo ko fi moom ab taar jëru ko takk jabar it di dëkkee dem kaso baaxul amul njëriñ 88 628 19 05 kon bàyyi ji li mi ngoog bu la yembee defal ko sa bopp incha allah rabbi tarkal la lépp ay teranga la 88 nga def 628 19 05 moo di bu mu jokkoo moo ko fi sañ te kenn du sañ li mu fi sañ ki ma gisee la ma sa xam biral ma saay sa bu wér biral na baatin ba bu wér. yii nag bu fekkente ni da nga cee dugg ba pare gëstu ko mu defee nii ci yow te mënatoo caa génn da ngay xool seen adadu tur lim la jox adadu tur bi lim la jox soo mënee gëstuwaale seeni tabixa ba xam lim doon sax ba tey alhamdulilah. bu fekkee nag mënoo xam loolu def ko mbiskit ak suukar bekk ak tàndarma nga sarax ko ay xale maa ngi jégalu boo xamee tabixa bi nag dàkkil saraxu tabixa boobu nga jënd ko lu mel noonu saraxe ko comme par exemple boo ko additee mu jox la 1560 nangam da ngay yëkkati boo ko additee mu jox la 1560 da ngay wut ñetti téeméer ak fukk ak ñaar moom ngay wut jënd ko mbiskit ak tàngal ak tàndarma ak suukar bekk sarax ko ay mooy xale bu dee dafa nekk ñaari tabixa naar yu nga def ko mburu
nga sarxe ko da ci dox boo ko xoolee de mu nekk 2000 nangam wala 200 nangam sangam rek ba tey loolu nga jël rek boo ko xoolee mu nekk 260 juróom fukk ak ñeent ak ñaar dërëm ngay wut juróom fukk ak ñaar daa mel ni mooy 260 bi waaw 260 waaw noonu la juróom fukk ak ñaar ngay wut nga jënd ko tàngal ak ka noonu ka saalik moom i sarxe ko boo ko addatee ba lim bi jox loolu laa wax nag de noonu ngay def maanaam lim bu mu la jox si xaalis bi rek xaalis boobu ngay génn toll noonu ngay génn ci xaalis nga jënd ko yooyu nga daal di ko joxe incha allah 88 628 19 05 moo di bu mug jokkoo gi ku ci jaar ànd ak ndongali Moustapha Bassirou moom ki di moom xam na ma xam lu di mbiram laa njëkk a xam booba ba tey ma di ko xam ki ma gisee la ma ta xam seen Bamba rek a matam leena maag moom ci cofeel di ko nebet ba may xaleel mu dal di may fab yóbbu teel mu dal di may fab yóbbu teel ki ma gisee la ma ta xam sëriñ bi rek a mata xam tegtal ma yooni njariñam ubbil ma bunti xéewalam burxal ma boo ci ngërëmam ki ma gisee la mata xam ki ma gisee la mata xam tayee ma jar ba ma ni jar tayee ma jar ba ma ni jar 88 628 19 05 la moo di bu mu jokkoo gi incha allah rabbi kon bu ko defee loolu day daal di am solo ndax 22h28 ci minute ci studio Baye Modou Diop léegi ma dugg ak yéen tuuti ci wàllu sulmaani yu balaa waxtu wee jeex ma mën ko yëkkatiwaale ndax léeg-léeg mu am solo Baye Jili waaw non Abdul Xaadar la kii Abdul Karim doon nga ma laaj bayre jëlal bii ma la jox ci wàllu sulmaani yu waaye nag bu dee amoo kaaraange mooy tandiku ko wala nga ñàkk ko bañ a def moo gën dinaa la wax nag la sabab ma wax la loolu te it su ma la ko waxee sa xel moo koy njëkk a nangu nga doog a xam ni lii xam-xam bu wér kéng la gis nga jamonoy dong daara fuñ mas a fekk ko si ndax danañ ko miirtu loolu moom ñëpp a ci bokk yam si ndax moom fu ñu ko fekk miirtu ko ba doon ko daal mbaa ab yar da ngay wut jaaro alliance xaalis nii ngay wut alliance xaalis nga wut bopp si ndax nga sol ko ci biir bopp si ndax bi dem fekk digg sëla bu yoon nga gas ko ba mu xóot nga sulu fa bopp si ndax ba mu am une semaine xam nga semaine bi bisi semaine la weer yi nekk fukk ak ñaar fabal loolu rek nga dem nga suul ko ci digg sëla bu yoon ba mu am juróom-ñaari fan nga dem suli ko nga takk jaaro bi bayraangoog bu saf sap waaye nag na nga wuti kaaraange ndax si ndax moom li ma la wax sànq rek fu ko ko nay fekk danañ ko mirtu bu yéegee ci ko miir te fu ñu ko fekk fu ko muus fekki lekk ko waaye jàppal ni boo amul kaaraange fu la njuufee ni fekk for yóbbaale te it waxit dina bari ci yow lool waaye nag kaaraange moo la ci mën a dimbali ba nga mucc ca bu ko defee nga ba ko xel bu baax a baax incha allah beneen a ngi nii it bu gën a efficace bii ma la jox waaye li leer ba leer mooy gone goo xam ni amagoo 40 ans jëm kaw jërul def boo ko defee lu la ca fekk yaa ko teg sa bopp utal bopp golo ngay wut golo mel ni mi nga xam ne foo ko gaa yi fekk def comme ndiiraan utal bopp jaan nga xam ne kër gum dugg ñu tasaaroo ñëpp daw wooy utaatal bopp si ndax bii nga xam ne fu ñu ko fekk mirtu ko moom it kan noonu ko saal nga wutaat jaarab alliance xaalis laa wax de waaw bu xaalis na nekk xaalis nag bu baax jëlal jaaro boobu nga sox ko ci biir gémmiñu si ndax bi bopp bi kese doon nag fobal bopp si ndax boobu nga sox ko ci biir bopp jaan bi fobal bopp jaan boobu nga sox ko ci biir bopp golo bi nga dem ci marché bu xumb tey ci misaal bu doon Touba ñu ni marché Touba bii marché Ocass bi mooy marché bi gën a xumb ci Touba bu dee Dakar fu mel ni ay Petersen ak marché Sandaga ak xeet yooyu noonu ngay wax waaw nga suul ko te buntu marché ba une semaine boo ñëwee nga sulli ko nga fab jaaro ba nga takk ko moom it bayraa ngi noonu boo xam ni maanaam maari déem si tarkal la boobaa yow demal ba wax ak gardien ba fa nekk rek nag lu mu la laaj nag ci nga neexal ko jar na ko moom maa la wax loolu fexeel ba neexal gardien bi rek ni ko lii daal dama ko bëgg a suul ci bopp ci buntu marché bi jiirub une semaine waaye nag moom na la mat seede lu ko may bu ko sulee takk ko moom bayra bi dana saf sàpp ci moom waaw bu ko defee jéet te nga xam tudd ko ku baax su ko defee nga takk jaaro bi sa loxo moom tarkal la ndax li tax moo ko mooy mën naa la wax fi benn tur woykat bu siiw
waaye nag génn na àdduna moom amoon na jaaro boobu te it xamoon na ni la ko cay fekk moom xamoon na ko ndax amutoon kaaraange te waxoon nañ ko na muy demee moo tax waaye daal li lebalee bu dee bayre doo nga bëgg jaaroo ngi noonu boo xam ne moom mari dem si ci wàllu bayre boo xam ni mari day taali xam nga marché moom saa bu ñu xëy wuti ko golo tamit boo ko yeewoon fii léegi mu fees dell ñu koy seetaan si bu duggoon ci toolub jàmbur léegi ay yat sàppi ko xeer te xam ne dafa yàq moom golo waaye jaanit kër gum duggin ñëpp tasaaroo daw leen ma ngoog ma ngay ñëw ma nga nangam rek fu nga ko fekk moom dóor ko yat si ndax mel ni mii c'est la même chose ku boole bopp yooyu nag dajale ko takk ko ah waaye faal kooku beneen mbir la waaw yéen commerçant yi jël leen bu la neexee bindal Issa Dia an Nasrullahi ba mu jeex 313 nga sox ko ci bopp golo defal sa bundu place nga xool boo amee sungufu or ak sungufu xaalis defal ci biir soxla ci biir bopp golo ba nga takk sa bundu place nga xool place bu doy waar ngay am dem bu yéeme ci wàllu clientèle ci wàllu client ak wàllu xéewal comme neex jarbul incha allahu rabbi utal bopp golo rek nga bind 313 li mu jay suun Issa Dia sox ko ci biir bopp golo boo amee sungufu xaalis ak bu or defal takkal ci bundu place yi muy joow tarkalla maa la wax loolu incha allah 88 628 19 05. mu ubbi xol bi ba mu waaf dugal ci xambiri sangam yow ma lastu na ko laaj nu ne ko waaw te defi xaaj booba la door ni nan waaw te dal nu fay yenam sunu yoneen moo njëkke waaw naka ne waaw nu dal ne waaw soppa ki bañ ku ne ne waaw tey dégluwaati ndigalam ruu yi jungaama ndax ragal yi ak cofeel di leen yëngal am na keroog mu ñu xamal xam-xam ba tey lañu ko xam yeneen bi booba la nu wan kanam ñi gën booba la woon booba la Cheikh metteel woon murid yi booba la ñu am booba la Bamba gañe woon booba la waayam falu woon mbaax gi fi tey booba la woon lu ne ci nit ne nag njëkkam booba la Bamba gañe woon booba la waayam falu woon mbaax gi fi tey booba la woon lu ne ci nit ne nag njëkkam li leenu tegtal ba fi tey ni ab sëriñ du ku mu jay ku beru mel ne aji say judd du reenu garabam mbaaxu keroog gaay law ba tey bonu keroog itam du may lawoon keroog gay wey di wey lu ne di teeri fa mu jëm nu waay meloon mooy li fi tey lu waay amoon mooy li fi tey lu waay xamoon mooy li fi tey buur yàlla yéem naa kattanam benn ngi nii ci benn salaatu mi ngi ci xasida yi ku tedd gi Seexuna Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul waaye ku ko man di sikkar 489 wërsëg dina la yomb ak xéewal waxuma nag wërsëg alal kese muy salli wa sallim yaa fataaxu xalal lësi summaytohoo miftaaxu salli wa sallim yaa fataaxu xalal lësi summaytohoo miftaaxu waaw kan lañ ko tuddee tarkal danga koy sikkar 489 fois baax na lool ci wàllu wërsëg ci wàllu xéwal muy salli wa sallim yaa fataaxu xalal lësi summaytohoo miftaaxu caabi jàngoog ok xam naa daal day dox lool ci wàllu wërsëg ak xéewal ak teraanga yow heure ngay xoola damaa jeexal ma jóg boo ma ne jógal ma jóg de bu soob yàlla waaw mu nekk salaatu gu am solo muy salli wa sallim yaa fattaaxu xalal lësi summaytohoo miftaaxu xam nga loolu yow mën a jàpp nga jàng ko nga di ko sikkar 489 fois suba wala ngoon wala suba teel wala waxtu wala soobee waaye waxtu wa nga def daal dee ko saxal saa bu waxtu ñëwee nga di ko ci jàng incha allah
baax na lool ci wàllu wërsëg. yow maa lastu ba fi tey mus la tàggoo ki dunu may di yariru booba ba tey diggante ndigg ki ruwaam xam turi taalibeem bu doy xam seeni baay ak seeni ndey xam seeni kër xam nañu doy ku ne mu ràññet lay mbiram xam ña magante ak ña fay jiite du toflante ba tey xam ku ñu taal ba dootu fay ak kok du takke fii ba dem xam aji wopp ak aji wér xam ku ñu fàccal ba mu wér xam aji topp ak ku ñu ber xam fu ñu dooree fu ñu yam fekkoon ñu feeñu ko ba feeñal ko ca biir far ko fa fee ñalal mu xam ba fii ba fee kësul ko yépp fi kanamam kiiraaya dañ ba set ni wecc lu di pakkam nu boole toj ko san yépp kuute ga toj ngir ma ni saw di ngiram mu xam boppam ak ña ko topp ñu dal di jël yëfe nit mu ne di sa baala ka topp te xam gannaawam xam kanam buur yàlla xam loo ko la waan ak la xewaan ta di la waan ak la di woon ta di la waan lu ne mu far saxal mbindam ak la di woon ta di la waan lu ne mu far saxal mbindam booba mu def ko ni badar bu feeñ ci laylatul xadar rañaan di sa baaba fajar ci asamaani barsaxam ma fi rañaan ba fajar ci asamaani barsaxam ndeysaan bu fekkee da ngaa bëgg a gëj hôpital xiibal yi nga xam ni bu ñu wéree benn fan wopp 1 mois naa ni ordonnance bu ñu roog ordonnance fu ñu leen fekk daal ñoom ña ngay lasim ka layaam yi ndax tawat di kalaw yu ci kër ci nit ñi di sonal nit ñi daal nga bëgg a gëj kër docteur waaw léeg-léeg am ñoo xam ni sëñ bi billaahi wallaahi taala benn mag benn paa mas na maa toog mu ni ma diw mu ni ma hôpital xam nga lu ma fay dugala am fa ko jaga di seeti ko te su ma neexee sax ma ni la bañ may tàbbal néegub góor laa fa gëjoon moom te loolu ma ak ma ko gëm ndax dama koo xamoon moom ci boppam ilaa Kaba City moom ngay bind ilaa Kaba City moom ngay bind ci sa digg gannaaw lalu hôpital moom ci kattanu yàlla suñu borom ak mbaaxam tawat ju la fay tëral déedéet doo ko fa dégg mukk ci àddina loolu moom lu ma xam la waaw naa leen ko baaxee lu jagadi am cim réew ah hôpital moom say tànk boo fa dee bare da ngay seeti nit waaye diw lañu yóbbu hôpital daa tawat wala diw nangam déedéet ilaa Kaba City ngay bind ci sa digg gannaaw hôpital moom da nga fa gëj bu jàmm rek day xew seeti fa nit dee gën a yomb ñu diw lañ fa téye moom maa la wax loolu kon yéen ñi nga xam da ngeen a gaaw a wopp.com fu ngeen toll di jagadi jël leen ma ngoog dogante ni sax jagadi mënta ñàkk nag waaye am na yenn jagadi yoo xam ne moom ak xiibon dong la waaw ndax mënoo ni damay naafile guddi moo ma jàpp moo rey sama yaram bi mënoo ni damay jàng alxuraan guddi moo sabab sama yaram wi tas mënoo ni damay taxawee di wér du guddi moo tax sama yaram wi tas déedéet waaw kon jël leen loolu acca suuf si di rëkk pay diwaan sañ-sañ ñu naan xutbu samaan moo falu ànd ak i dagam rijaali xëy bin dajaloo ba mel ni weer yu tegaloo boroomi leer yu tegaloo fu ñu fi feeñ sori lëndëm ku tega tas werante deñ ku bañ ñu tëj mbaate nu tëj këram mu faf mal ne ko aj kan yawa fi kanamam mbooloo mi wut si ko di daw ñu dal di tuub njëbbal ma dal ndëndëm yi rëkk ci wépp wàll wayam wariir fu ñu fu jëm waroo mi ngir ya jiitu woon ak seeni ngir ta ñooroon jébbal ko ngir ya ñoowoon boole ki werd ya ma ñëw ci benn tomb ramlu ma ñëw ci bunt biñ naan aadama bu ñee aadama nag xel yépp mën naa dem ci doomu aadama waaye noonu la fa demee ndax noonu la amee Yunus am Suleymaan am Idrissa am doom bii di aadama mbokk da ngay wut ñaari nen wala nga wut benn nen
boo amee nenu ginaaru dàq jàpp nag moo gën bu dee amoo ko nga wut ginaaru oddu ginaar yi pondos yi nga xam ni tarkalla utal sa benn nenu ginaar nga ñëw ci suuf waxuma kayit waxuma tapi waxuma moquette waxuma perron waxuma karo suuf laa la wax su set sell boo ñëwee nga tomb ca doomu aadama bii ñetti yoon doomu aadama bi nag ni ñu koy tombee mooy benn ñaar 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 soo ko boole day nekk 7 benn ñaar ñaar loolu li ma jubloo waxoon naa leen ram li doomu aadama buy dox la nit la lii moo jàpp bopp bi benn ñaar ñaar jàpp mbagg yi ñaar ñaar yi ci digg bi jàpp wet ba ak biir ba ak digg gannaaw gi ñaar ñaar yi ci suuf jàpp tànk yi ak pooj beeg jëm suuf tarkalla léegi moom ngay tomb nag ci digg ci maanaam ci suuf si nga koy tomb ci suuf si day xaw a am nag tuuti espace boo xam ni nen bi dina ci mën a tege su ko defee nga jël nen boobu noonu nga ni aadama alayhi salaatu wasalaam ci xaalis lay dox nag nga ñaan ko lépp loo bëgg ci wàllu somm xaalis ba pare fab nen boobu sarax ko ba pare ñaan sa soxla tombul benn ngay def ñaar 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 muy 6 muy 7 bokk da ngay tomb benn ci kaw tombaat ñaari nag tegtalu day tegtale ñaar dañuy lànge ñaaree lànge mu nekk benn ñaar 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 muy 7 nga sarax ko nen bi ba pare teg nen bi ci digg bi ñaan sa aajo bi nga bëgg ak sama xaalis bi nga bëgg lépp loolu neex ñaanal nen boobu soo paree nga gàdd ko dem ba ci digg sëla bu yor nga toj ko incha allah rabbi loola loo ca ñaan saa borom mën na la ko defal boo amoon xew jàpp ne xew yi day taka témbe wala nga am jafe-jafe bëgg caa génn ci wàllu xaalis moo ca gën a gaaw luy gaaw jëru bind jëru maas utal sa nenu ginaar rek ñëw teg ñëw ci suuf tomb aadama bii benn yoon baax na ñett baax na nga ne ko sarax naa la nen bi yow aadama waaye yow aadama sama soxla nangam ak nangam laa bëgg nga fajal ma ko ci nu mu gën a gaawee yaa xam noo koy waxee rek yow bu la neexee sax teg ko pression ma ngoog ndax ñoom ram nit daa bëgg nga koy teg pression ci gàttal ci ku ko xam ñoom ñaan lañ bëgg ñoom nga ne ko soxla si maam yow aadama nangam dama bëgg nga saafaraal ma ko nangam wax la nga ko bëggee fekk nga sarax nga jël nen bi nga dem toj ko ci digg selo bu yoon nga xool soxla soo saa borom mën na la ko fajal incha allah rabbi incha allah. ku yeex ba tarde di ko xam leen na ngeen di ñaane nag gëm ak yaroo torox lu ñàkk bakkan te muñ sax fa bañ ak balang jamono ndigal bajam wóolu dëggal ak rafetal njortu deseet pas-pasi xol loo xàcc loola dal di dal muy fii ba fee na ngeen ko xam moo tax ma wax ni lii ma fas moo gën ci man dawali fas moo gën di fecc ak a fas moo gën di wekke ak a jam danaa wéral ci li ma fas tuuti ci xutbu bi ma fas ne moo ma doy te li ma fas doy na du fii moom ca kanam fii du barab faful di kër fas ji ci moom dara du mbir këram gi kon fii du barab fasul di kër ndeysaan muy àdduna dañ fay ñëw rek ngir jaamoo fi yàlla waaye ñëw ñu fi ngir yàqoo fi ñëw ñu feet ngir yàqal kenn nit nag kon nañu bàyyi xel ni fii du barab faful di kër ndeysaan te ñu bari dañu jàpp àdduna kër la mais àdduna du kër yal na yàlla barkeel dund gi ci barakati Seexuna Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul tarkalla te tey ma jàngal leen nañuy fase njullit xëy bàyyi mooy te xam ne jàkkam watu mooy boroom ci kaa nga mbaaten te seede yaari baati seede yi te fa sellal te seede loo ko buur ba doy ba seede ci lu leer ak lëndëm te dëddu àdduna te wut sëriñ bu mat sëriñ saatan yeenam te bul tawat benn lu dul ay tawatam te kaaka mooy Bamba buraan desa bajo fuuti kaan bareer ci man ni nga dugaat te sekku gi ci seen gëlëm
bëreer ci man dig mi dungeen te seeku gindi seen gëlëm def leen ni man dama ni man la bayka bamba maa ngi man fukki barab ma teg ca benn fu ñu fa tol maa la gëm bakkan bu dee tàggoo di waaj saafara de ñàkki galaaj soppe bi yow la ñu falaaj yàlla sa barke maa la gëm buru di xar-xarle badal malaaka si di bégal sëñ bamba yow la ñu àndal yàlla sa barke maa la gëm buru rocci ko banaaw jama sama wane gannaaw soppe bi yow la ñu faaw yàlla sa barke maa la gëm bu ñu ñoree yaram di rob ruumaan di jaas sunu 88 628 19 05 la moo di bu mu jokko gi incha allah ku ca jaar dañu mën a ànd ak yow ngir laaya biirante ci leen ci li ñu xam mu néew mu bari tarkalla bu ko defee day am solo lool ndax àdduna moo toll foofu xam moom xamle rek la xam-xam mook am ñooy am saa boo ko amee war nga ko mën a jox doomu aadama yi bu ko defee loolu yi mooy sabab xam-xam yomb la mais xam-xam képp ku ci nay amoo ko mbaa boog bari la woo ko parce que da ngay jàpp ni la nga yor boo ko joxee mu jeex te fekk ndeysaan demewul noonu kon loolu mat nay ba xel waaye tamit mat nay sóoraale am na ñoo xam ni ndeysaan bañ ñoo joxe xam-xam ne dañ ko amut da nga leen di comprendre amuñu ko waaye bañuñu ko joxe xam nga boo fekkee ndongo su mel ni man nga di ko diis loolu su boobaa indil nga ko problème tarkar la noonu lay doxee su ko defee ma joxe benn yoonu inaa tey naakal kawsara dama koy tënk nag Cheikh Abdoul Ahad Mbacke maa ngi nuyu bu baax Serigne Cheikhouna Mbacke moom Serigne Abdoul Ahad joxoon na ko benn famille bu siiw fii ci Touba joxoon na ko ca kenn waaye yaakaar naa ne famille boobu moom ba keroog ñuy dugg ci biir suuf ñoom ñëpp ci teraanga lañ leen di dégg incha allah Cheikh Abdoul Ahad Mbacke joxoon na ko ñooñu ci yoon boobu ma joxe ko ku mu neex nag bu la neexee mën nga ko saxal di ko sikkar waaye am na solo lool moom inaa ahtaynakal kawsara xam nga inaa ahtaynakal kawsara daa nekk saar bu doy waar xaaral ma ñëw ci jox ko daal di yëkkati wàlla jotaay bi incha allah rabbi mu ne suliñ daanu te tuppul fetalam di ma xëccal di ma jañal di ma tayal di ma tayil di ma ubbil bunti xéewal fat ma ci biir roqi ñañam ni ma yëkkat néew ma tuy wan ma boppam ma di ko way te di ko kañ mu di ma may ni ma yoxoos ci biir xolam di ma fegul pexe mu ñaaw di ma teral ren ak ki daaw di ma teral sama gannaaw di ma teral sama kanam dib surusiñ bu may fajal di garabal di ma ragal di ma felal lu may sonal mu teggi teg yenu njëm di ma toggal di ma yàkkal di ma ràccal di ma sefal di ma tibbal di ma leel ci bi ñu barkeelu gonam di ma tibbal di ma leel ci bi ñu barkeelu gonam di ma bégal di ma seral di ma xàccal di ma dalal di ma fayul di ma moyul kenn du ma yab fi kanamam bu ma yeewee kenn du ma yab fu ma fu jëm du ma ayib sama gannaaw sama ayib xanaa na meel du ma namm sama ñoñit duñu ayib man ak ki ñoom duñu layib sëriñ bi moo dajale yëpp beral nu cër bu nu gërëm li mu ma may ma di ko am moo ma ko may ma di ko am li mu ma wax ma di ko xam moo ma ko wax ma di ko xam li mu ma may ma di ko am moo ma ko may ma di ko am li mu ma wax ma di ko xam moo ma ko wax ma di ko xam li mu ma wan ma di ko gis moo ma ko wan ma di ko gis te ku ko gis ne ku ko gis ne ku ko xam ne ku ko am may na ma la. su ko defee da ngay def waaye nag ku dul julli bokk ca lii ñiy julli la intéressé
te ñuy julli ñoo ci am 1000 sens ngir mën caa jariñoo Baay Faal nag taxuñu may wax waaye xam naa ni daal kuy jullee ko mën a def loolu moom leer na ma xam nga waxtu julli juróom la da ngay def boo jullee suba daal di jàng inna ahtaynaakal kawsara 20 yoon ak juróom boo jullee tusbaar daal di jàng inna ahtaynaakal kawsara 20 yoon wàññi nga juróom boo jullee takkusaan daal di jàngaat inna ahtaynaakal kawsara 15 fois wàññi nga beneen juróom boo jullee timis daal di jàng inna ahtaynaakal kawsara 10 yoon wàññi nga beneen boo jullee jee daal di jàng inna ahtaynaakal kawsara juróomi yoon juróomi jullee mat macha allah yoon wu doy waar ak noonu ci ko saxal di nga toog ci teraanga ngeen soob na yàlla sunu borom waaye nag sax la laajul def ñetti fan ñeenti fan bàyyi gis nga dinaa ñëwit ci benn bis allahu xayu xayum kilifa yi ci toog maanaam dinaa ci ñëw léeg-léeg leeral ci tuuti loo xam ni doomu aadama yi mën koo jëfandikoo waaye nag ñi am 40 ans jëm kaw laay waxal suba waxuma sama classe gi nga xam ni demaguñ fenn ñooñu moom waraguñu bëgg alal dañoo war a bëgg kaaraange ak mucc ba pare bu ñu amee ñeent fukki at nag doog a wut alal juñ mën a suturloo nit noonu lay doxee nit laax de keneen ko doxee neneen nu dul noonu nag loo ci góobee na nga ko gar ok kon maa ngi taxawlu foofu su ko defee rek daal di yëkkatiwaale sama jotaay ndeysaan ma yëkkatul Cheikh Samba Diarra Mbaye daal di yëkkati jotaay bi waxande laa wun ko ji wax buñ ma yibbee may la miñam wàllu yu day feeñu tokum feeñu ci yow nga dal di xam bu ne waxal nga wax ñu xam way xami seede dal di gëm bu fekkee moo feeñu ci man ñu naa ma yow booba du man moom ki di moom moo fi di man ma di fi moom muy ki fi xam moo tax ma wax ku déglu lii na xam ne ii ñuy wax du lii waaraate jowuma ci lii sëriñ bi may na ma boppam waaraate jowuma ci lii kon su ko defee rek ma daal di tàggatoo ndax borom robb bu pant bi moom bu dugg see fii rek tarkal la ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu ñëpp ak te di leen baalu àqi nag bu baax a baax di ñaan saa borom ci mbaaxam ak kattanam mu defal ñu sutura si àdduna defal ñu sutura si àllaaxira yàlla may ñu jàmm àddina may ñu jàmme àllaaxira ba booba yàlla yokk groupe bii di Baol Média FM mu yaatu lool ay bànqaasam law fu nekk ci àddina wër nga këpp yàlla mën na ko te ku ko ñaan mu may la yàlla nañu ko saa borom defal te lépp nekk nag suñu njiit lay maanaam ñu muurloo ko daal laa bëgg a wax ma ko kon yàlla na ko saa li nga fi joxe nag mu néew mu bari képp ko jëfandikoo yàlla na barkeel yàlla na ci saa borom teg loxo ci barakati Cheikhul Khadim ba suba ak jàmm ak salaam incha allah bu yàlla ne waaw ci seen émission Baol matinal ma ànd kook sama équipe ok yàlla na yàlla sàmm aar ci barakati Cheikhul Khadim jaa ngeen jëf jërë ngeen jëfati lu jub nañ ko sant yàlla suñu borom waaye lu dëngi nañ xam ni matari doomu aadama la wasalaamaaleykum wa rahmatullah te lii ma wax du waxi lii wayu xutbu la du neen yu def weñu dul kemam naa sant yàlla mi ma may xutbu bu mat mu di ma may